أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان مشاهدونا الكرام نحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëlëre Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellusiwaat ci seen Jama TV seen spécial Badar ginnaaw bu nu sante sunu borom mi nu may ñu fekke di julli ci sangum mbindeef yi di nuyu mbokki jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn fu waay nekk ci àddina rek ñoo ngi lay jox sunu loxo xol di jël ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew di ci teg kilifa aada yi ñoom it ñu ci biir réew ak bitim réew di nuyu borom kër gi muy DC Seydi Wuri Ba di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara di ko ndokkeel ci ramadan bi di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko doolee taxaw zahiran wa batinan di nuyu mbokki Jama TV yépp nag góor ak jigéen mag ak ndaw personnel Jama TV képp ku fi nekk rek yaa xam cameraman yaa xam koo mën a doon rek ñoo ngi la fekk fi nga toog di la jox sunu loxo xol bàyyiwu ni kenn nag di wax nag tey la spécial Badar te xam ngeen ni mooy anniversaire lu Badar ndax ci weer wi di Ramadan tombeeg bis bi sus ndeysaan ci la sunu borom subhanahu wa taala dogalan jàmmaarloo bu mag boobu góori yàlla ya nit yàlla ya ña nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala tagg na leen ci alquran lu bëree bëri ku dul ñoom rek ñoom ñoo la gën kon boo bëggee xam dara ci Badar wala nga bëgg a xam ci njëriñu koor wala important bi koor def ci nit wala alquran wàcc gi mu wàcc da nga nu may bët ñoo ngi ko ànd ak sunu mbokk nag du sunu wóllëre sunu xarit Baye Mouhamed Darame ndeysaan miin nan ko ñëwoon na fi temps yee mu dellu siwaat fi tey war a waxtaane ci wàllu koor donte ne amaata nan beneen invité muy imam mais xam naa yoon bee xat sànq ñoo ngi jokkoo mu naa ma yoon bi xaw na xat ak koor gee guddi bu ko yàlla mayee mën na agsi mais bu mënul ñëw ñoo xamante ni yéeneem agsi na bu ko defee kii nekk sama càmmoñ moom leen wax Baye Mouhamed Darame xam naa ma bàyyi ko yéen rek mu daal di nuyoo présenté woo salaamaaleykum wa rahmatulah Baye Mouhamed Darame. waaleykum salaam wa rahmatulah Oustaz. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala seydina muhammadin ilfaati lima uhlika walhaati lima sabaha nasiri lxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala ali xaqa qadrihi wa miqdaari azim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi ñu ngi leen di siyaara it di nuyu yëpp waaye di jiital nuyoo bi it DG bi nga xamante ne moom lañ fi fekk mi borom télé bi di Jama TV waaye bu ñu paree ci moom it di ziyaara it Oustaz Mbaye ci tatagal bi mu ñu tatagal ndax lii moom mbaax rek moom moo koy def te it mbaax rek moom moo yeeyoo it li muy def ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko jàmm dolli ko sutura amiin yàlla boole na ko waa kay di leen di baalu àq nag di leen baal àq waa di ñaan yàlla it koor gi ñu nekk it lépp loo xamante ne oor nañ ko ci rek yàlla na yàlla defal na ko mu nekk di ay ngeneel amiin te yàlla fulal ñu ko waa kay ci baaxab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa kay salaamaaleykum wa rahmatullah ndeysaan mbokk yi kooku doon nuyoo mooy Serigne Baye Mouhamed Darame ñëpp xam na ko ci xam-xamam ci sellam ci ragal yàllaam ci ñeme kurusam ci nekkam taaliba cheikh ndeysaan tey moo fas yéene ànd ak ñun nag ci spécial Badar mais bala muy ñëw ci Badar nag dañu wax ni lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole ndax Badar avant muy ñëw weer wi moo am te weer wi lan moo ci xew xam naa bu ko defee fi may jëkk a commencé ak moom dama koy laaj dëgg-dëgg Baye Mouhamed Darame lan mooy cosaanu koor aslu sawmu cosaanu koor dëgg-dëgg daal bëgg nañ nga dimbali ci jaami yàlla yi. waaw alhamdulilah Oustaz waaw loolu moom xam naa ne dinaa ci kontaan trop. pour mën cee waxtaan. ndax koor dafa am importance boo xamante ne importance bu yaatu.
te lépp loo mën a di gis rek xam ëslu bi ak cosaan bi daf ci am solo ndax boo ko nit ñi xamee rek loolu daf leen di dimbali ndeysaan ndeysaan ñi xam ñoom nuñ koy téye it ak ñoom it nuñ koy teroo waaye ci li ma bëgg a tàmbalee ci histoire boobu noonu koor yàgg nay am balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom di agsi waaw kay koor yàgg nay am am na ñu daan jëkk daan woor ñu daan njëkk daan woor balaa yonent bi moom di koy tàmbali te li ñuy wax ne ki nga xamante ne tàmbale woon na di koy def ci ñu ñëpp ràññee waaw muy yonent yàlla Moussa yonent yàlla Moussa alayhi salaamullah alayhi salaam la ndeysaan moom mooy ki ñu wax ne moom mooy ki njëkk tàmbale moom di woor dëgg la te moom koor gi nga xamante ne it moom mi ngi ko doon def it lim ci jublu woon waaw du woon leneen lu dul ne jublu boromam xam boromam te xam fi boromam nekk ndax loolu waxtu bu nekkee da ko doon ñaan yàlla ndeysaan waaye jamono dox ba mu xam ne li nga xamante ne bëgg na ko waaw ci boromam li ko koy may rek mooy que ne mu wéttali ko boromam te dañuy faral di wax ne nit ki booy wéttali ko nit comme tey mag yow niñ nekkee nii ñu war di wéttali ko bu ñuy wéttalinte rek moom ci ñuy jikko ak suñuy melo te li ñuy wéttali ko la ilaha illallah comme que nag yàlla moom amul jikko waaye yor na ay melokaan moom mu ne dinaa fexe wéttali ko yàlla moom ci ay melokaanam léegi nag ci ban fànn ci laay mën a wéttali ko yàlla moom ci ay melokaanam mooy que ne damay fexe mu oor macha allah ndax oor ku koy faral di def waaw da nga ciy gis lu mat ñetti melokaan yi nga xamante ne ñett yooyu yëpp yàlla moom mooy li ko jegoo moom melokaan yooyu melokaanu yàlla sunu borom la subhanahu wa taala suñu borom subhanahu wa taala benn bi ci njëkk koo xamante ne moom dafa dëkkee di oor li ñuy wax rek ñàkkaa lekk ñàkkaa naan waaw loolu nit moomu ko loolu yàllaa ko moom yàlla rek moo dul lekk moo dul naan macha allah moo dul naan kon loolu melokaan la boo xamante ne yéen melokaanu yàlla la macha allah Baye Dramé moo tax it moom it mu samp loolu noonu it ne lii it benn la ci melo yi yàlla yoo xamante ne it ne mën naa koy roy dama bëgg jublu yàlla waaw beneen bi si toog mooy que ne ki nga xamante ne dafa dëkkee di oor waaw du am kàttanu wax lu bon du am kàttanu jëf lu bon du am kàttanu xool lu bon du am kàttanu la ilaha illallah te ñàkk a am kàttan boobu noonu mooy am ñàkk a am kàttan boobu waaw loolu moom moo koy dimbale ba maandu day nekk ci moom te maandu nag it melokaanu yàlla melokaanu yàlla la soo tet maandu melokaan boobu yàllaa ko yeyoo moo tax kuy dëkkee oor it maandu dafa lay yomb ma am lu ndaw loo xamante ni dama ko ciy dugal rek ndax xëy na loolu bokk ci waaye exemple la bi muy mën a joxe rek waaw ci jamono ji gis naa ko ci benn vidéo benn xale di ko doon def pour wane ni koor moom men waaw dafa jël misaalu ci benn mag boo xamante ne màgget la nii waaw paa la mu woor ay booru 9h ci suba mu dégg xale yi di fubal ci ron koñ bi waaw suba si de waaw mu génn bunt bi rek fëgg bunt bi rek yuuxu leen ñoom ñëpp ne leen ne téye leen seen bal bi ñun dañoo woor dégg nga wax wallaay ndeysaan waaye te noonu la ko kàddu téye leen seen bal bi ñun dañoo woor te boobu 9h ci suba moo jot moo soog ndeysaan ñu jékki saa yi ñu wanewaat ko moom bu muy 15h bi muy jot 3h bi muy dikk di wax xale yi ne téye leen seen bal bi dañoo woor da doon raam laa ilaha illallah pour wane la nag koor moom ku koy def rek ni muy nalee sa jëmm ji moo tax it doo am kàttanu wax safaan doo am kàttanu jëf doo am kàttanu def dara wallaay ndeysaan kon loolu melokaan boobu melokaanu yàlla la kon day def ci nit ki maandu da koy yomb koo xamante ne dafay dëkkee woor waaye nag lu mooy koor googu noonu it moom yonent yàlla Moussa it mu xam na ne it ne yàlla it ku wéet la kon moom bu fekkee ne dafa bëgg a wéttali koo yàlla it war na jël melokaanu wéet boobu noonu mooy que ne mu génn ci dëkk bi dem toog fenn moom benn désert wala ci benn grotte boo xamante ne moom kott moo fay nekk ak yàlla grotte boobu ni ñu woowee moo Sinaay bi nga xamante ne foofu la nekkoon dégg naa la imam grotte boobu yow ni ko déconnecté nii kay di connecté wu foofu la ñuy wax ne fa la toog woor lu mat 40 jours moom yonent yàlla Moussa moom yonent yàlla Moussa waaye xoolal rek ci 40 jours yi mu woor rek li ko yàlla jagleel mu dikk dimbali na ko moom ngëmam gën a yokk
waaw waaye dimbali na ko it ba bu muy dikkaat moom war a waxtaan ak ñooñam it am na lu mu ko jox muy les 10 commandements yi commandement 10 commandements yi nga xamante ne moom la ñu wax ne moo wàcc ci yonent yàlla Moussa aha xam nga ñu ngi koy nettali waaw 10 commandements bi mu wàcc sax ci àlluwa xànjar la wàcc ñu ko koy bindal nii loolu ci jamono bi mu tëjoo la ci la la xewee ilaha illallah moo tax it njëriñ bi mooy ko woon ne it wéttalikoo yàlla waaye yàlla moom boo ko wéttalikoo rek moom it mu woon la boppam moo tax it mu mun koo defal loolu noonu loolu moo yonent yàlla Moussa am kay ba tey mu mun koo jëlit moom mun koo jëriñee ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon laa ilaha moo tax képp koo xamante ne yow da ngay faral di oor rek waaw yor melokaanu yàlla daf lay yomb aha loolu daf lay yomb kon kon am na njëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax moo tax médecins yi dañ koy wax rek ñu ne kuy faral di woor it wér daf lay yomb daf la yomb wallaay ndeysaan dëgg la cër yi yëpp lay defar aha waaw cër Si. yi yëpp waaw moom da koy dëgg la defar teg sa hadis la waaw kay cër yëpp da koy defar mhm tey nga gis na ne kon buñ jógee ci yenent yàlla Moussa bi nga xamante ne moom ci lañ tàmbalee mhm dañuy dem dugg ci Insa ruhullah Aïssa si na Aïssa ndeysaan Insa ruhullah mhm ndax moom it loolu it def na ko te moom it bi muy dikk it fii yenent yàlla Moussa jaaroon moom foofu la dikk rek jaar loolu war a tax nga gis chrétiens yi ñoom seen carême bii nii ñoom ñu koy def 40 jours 40 jours yooyu noonu yu yenent yàlla Moussa yi la woon mooy yonent yàlla Moussa defoon yonent yàlla Aïssa ñëw def ko ñëw def ko macha allah te it moom it yenent yàlla Insa it bi mu ko jaralee it moom mu war a ut yàlla it waaw moom la def aha moom it daa génn dëkkam dem toogi ci désert bi ca àll ba aha toog di fa wéttali ko yàlla ndeysaan waa kay doo pare it ne dinaa woor comme li yenent yàlla Moussa waroon muy 40 jours yooyu noonu mhm waaye def bi mu ko def it fa la ko fatul akbar moom gane si moom ba mbubbu yenent bi gane si ko waaw mu pare ci loolu tàmbali moom di waaraate di woo nit ñi di leen yóbbu ci yàlla laa ilaha illa dégg nga de ndax ku xasa góorgóorlu ci yoonu yàlla it ba melokaanoo yenn yi ci melokaanam boobu noonu waaw ko kay mu yónni la ne lay dimbali nit ñi it ñu xam ne ne man sama melokaan yi yii la nii la kay mel war a mën a yomb laa ilaha illallah Baye Mohamed Dramé Dégg nga soo li ngay wax tet noonu. tet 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 waaw kay kon nga xamante ne koor kon yàgg na yàgg na am yàgg na am du léegi dëgg la yàgg na am ci jamono yenent yàlla ndeysaan Moussa ci la kon tàmbali looloo tax sunu borom subhanahu wa taala naa kutiba alaykum sama siyaama kama kutiba alal lazina min qablikum naa ñi leen jiitu woon kay te yëpp kon bi mu naa ñi leen jiitu woon yonent yàlla Moussa lay wax Moussa yonent yàlla Isa ak Insa cey dégg nga de aha moom yenent yàlla Moussa ak Insa ci lay wax ndeysaan te loolu noonu sax bu ma gënee dox tuuti rek di nga ko gis waaye yow sax daanaka firi nga ko sax de yow koy imam koy ndeysaan ndeysaan imam koy waa si demal non yow koy fi nga teg sa tànk aywa yaa ngi fu am solo ñëpp ngi lay bàyyi xel aha lii bu ma koy waxee du dara dama xam ne ne nit ki amul dara loo xamante ne di nga ci teg sa loxo nga war cee jëriñu te xamoo ëslu bi taxamoo si dëgg waaye la boo xamee ëslu bi it mooy war a mën a tax nga xam importance bi loolu noonu lim moom am dëgg la ndax ñu ci bëri da ngay faral di dégg ni wax ne ne la boo wooree yàlla dina ubbi buntu àjjana yi aha boo wooree ngëneel bii di nga ko am lii Di nga di nga ko am lii lii di nga am ndeysaan. lii Wallaay naam loolu ndeysaan. it lu baax la waaw waaye yow jeexitat bi muy def ci sa jëmm ji Ah. loolooy li gën a am solo te jeexitat boobu mooy que nga dellu ci yàlla ndeysaan waaw waaw dégg nga wax ji dëgg la nga mooy dellu te ci mujj yàlla. aaya ba sax di wallahi azim la'allakum tattaqun aha kay nga ndeysaan. dellu ci yàlla Aha. loolu rek moom lañ ci soxla lañ ci soxla ndeysaan moo tax tey bu ñu jógee ko ci yenent yàlla Moussa it waaw dale ci yenent yàlla Insa foofu noonu ci la ñuy duggee ci yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbër maa ngokk wallahi azim aha kenn du moom aha kenn du moom Yonent yàlla kenn du Muhammad. moom billaahi kenn du moom lu tax ma ne it kenn du moom it waaw moom it fi yenent yi jaaree moom dafa ñëw it moom it jaaree noonu moom la ñuy nettali ne moom bu muy ut yàlla Waaw. da ko jaraloon mu demaat moom it ci benn xunt bu ñu woowee xaaru Hira toog fa moom kese di jaamu yàlla moom yenent yàlla Déedéet Muhammad kay. sallallahu alayhi wa sallam aha ah fa la ko alxuraan fekk di waaw ah alxuraan ba ñuy tudd nii nii Ah. nii moom foofu la ko fekk ci xaaru Hira waaw te foofu noonu grotte la woon aha waaye grotte boobu noonu li mu ci soxla rek mooy comme ni yenent yàlla Moussa demee woon moo Sinaa rek toog fa rek waaw Insa it moom mu jaral ko mu dem ci désert bi toog fa rek moom it yenent yàlla Muhammad loolu la ko yàlla jaral moo tax moom mu détaché wu ci nit ñi it dem toogi ci Wéetal désert fi- bi dem ci grotte boobu ñuy wax ñu xaaru aaru Hira Iraq ndeysaan laa toog fa it pour ilaha jaamu yàlla illallah
te xam naa ne bu demee mu war a mën a dem ci gorot boobu noonu toog fa ne dafay jaamu yàlla xam naa ne soxlawu fa lekk ak naan de déedéet kon it bu ma neexee na dëkkee na fa woon di woor wallaay ndeysaan loolu am wallaay ndeysaan walaay alxuraan di waay alxuraan ndeysaan imaam nga ni alxuraan foofu la ko fekk fa la ko fekk ndax ci tëjoom boobu noonu mu tëju noonu ci gorotu xaaru Hira boobu noonu waaw moom fa la ko Jabraa ilu fekk di koy jox alxuraan bi nga xamante ne moom la ñuy tudd nii di ko jàng di ko jàngal moom ndeysaan wala lazim di ko jàngal ci la koy jàngale di koy jàngale ba léegi nii rek li ngay nettali noonu waaw di dikk yàlla léegi imposé ne kon waxal say ñoom it ñuy oor comme ñi jiitu woon di ko doon def waaw moo wax ne ñi jiitu woon xëy na bu ko nit ñi xamewut ci alxuraan yonent yàlla Muusa la fay tudd ak yonent yàlla Isa laa ilaaha illa ndax ñoo ko jiitu woon ñoo fa jiitu wallaay ndeysaan kon nga xamante ne loolu it lu yàgg am la te lu am importance moo tax it moom alxuraan boobu nga xamante ne jox nañ ko nga xamante ne moom mooy Coran bi da nga gis ne moom jeexitat li taxoon moom mu doon tëju waaw loolu la woon te loolu la ñu indil mu jeexital alxuraan ndeysaan mu jeexitalu alxuraan waaw ba mu fa toogee di fa tëju di fi wéetal yàlla fa la sunu borom yónnee alxuraan ñoo fekk si foofu moom la soxla naka ma ko am waaw kay daal di génn jox ko nag moom nag mu gaa di génn nag waaw aywa nag yonent yàlla Isaa moom deset ba mu nekkan fa la nekk ba yàlla fekk ko fi ne ko kaay ma yónni la demal nga dimbali jaam yi yonent yàlla Muusaa moom it te tëju ko soo te di commandement nag aywa nag demal na nga dimbali jaamu yàlla yi ndax yéen wettali ko ngeen ba man far yàlla ma wettali ko leen yéen dégg nga de kuy nuru lu da ngay dem ba far yàlla nuru lu waaw ndeysaan war a yénanti ku ko xool rek xam ne de jaamukatu yàlla la moo tax mu ne moom tur bu mu gën a bëgg ñu koy wooye mooy Abdullahi mooy jaam bi nekk ñeel yàlla Seydina Mohamed waaw kay kon même tur bi ñu ko woowee naa ko Mouhamadou Rasulullah ay Taahaak ay Mustafaak ay Murtadaak wallahi lazim tur bu Abdullahi moo ko gën a nee na Abdullahi moom moo ko gën a ñu koy woowee jaam bi nekk ñeel yàlla jaam bi nekk ñeel yàlla jamono ji nekk ci service u yàlla yow lay nekk wala ci lay xëy ci lay gont ci lay xëy ci lay gont waaye nag ci service u yàlla it boo ci xëy di ci gont melokaan yi taxit ñi gis ne yaa ngi ci yoon bi da nga ko war a yor wallaay ndeysaan wallaay ne boo ko yoru doo mën a nekk ci yoon bi doo mën a nekk service u yàlla sax doog ci mën a nekk wallaay ndeysaan loolu rek mooy mën a taxit ñi xam ne yow it yaa ngi nekk ci service u yàlla ndeysaan kon nag lii nii nekk na loo xamante ne ne lu am solo la te lu am maanaa li nit ñi di war di bàyyi xel moo tax képp koo xamante ne yaa ngi ci koor waaw nga nekk ci ba koor gi jeex xamal na it ne jeexital buñ soxla ci yow mooy que ne bés buñ duggaatee ci beneen at bi buñ ñëwee gis na ne yow progressé nga ci yoonu yàlla dëgg la macha allah imam moo tax it tey laa indiwaat ñaareelu mbir bi nga xamante ne waxoon naa la ko ci émission bay passé waaw ne la li nga xamante ne moom la yàlla di utiliser jamono ju nekk pour dimbali nit ñi pour repêcher leen waaw ñu mun a tegu ci yoonu siraatikal mustaqim benn laa la ci tuddaloon ci émission bi ma dikkoon noonu mooy que ne ci dee waaw yàlla mën na ci jaareel dimbali ñu bëri ñu jublu yàlla dee waaw dëgg la ndax kenn ki nga xamante di nga ci delluwaat nag ndax keroog kii na ni nga ni dee baax na parce que delluwaatul na ci imam waaw imam waaw dama waxoon ne dee xëy na nit ñi ñoom ni ngi yaakaar ne lu metti la naam nag lu metti la ci xol waaw waaye nag moom lu baax la ci ak dëkk ndax dama doon nettali ne kenn koo xamante ne génn na àdduna ci bërëb dafay dimbali waa tund wi yëpp ñu mën a delluwaat ñoom ci yàlla te nit ñi bu fekkoon ne dañoo fàtte woon a yàlla it waaw te nekkoon ci li neex yàlla am na ci kenn koo xamante ne ci membre famille bi buñ ko jëlee rek ñoom ñëpp par force it li ñuy jublu ñu delluwaat ci yàlla dëgg ju wér nag julli bi bi ñuy jublu ci yàlla nag foofu noonu bu fu ci amee kenn ku farlu rek yàlla mun na ko dimbali mu continuer ci noonu ndeysaan soo tet dégg nga li nga dëgg li war dégg naa la wala ndeysaan li may wax nii nag man li ma dund la ndax du ñàkk bësaŋ ci bës yi ñin ni dinañ seetaan télé di seetaan ba am kenn koo xamante ne xamoon na ma ci ay jamono waaw dajanteeg man mii xam naa ne bu déggee ne man maa ngi toog fii di def émission déedéet du ko gëm waaye maa ngi koy yëgal nit ne yàllaa ma dimbali repêché ma rek ndeysaan macha allah Baye Mouhamed Dramé ndeysaan nul n'est parfait
nul n'est parfait. kenn ku ci nekk rek am na ci loo xamante ne fa nga tàmbale woon dikk fii waaye li ci am solo mooy jeexitat bi. jeexital walaay ndeysaan fi ngay mujjee. loolu mooy li am xatimul solo umur ndeysaan. te nag fi ngay mujjee nag mu fekk na yéen ñaa ngi nekk ci yoonu siraatikal mustaqim. booboo gën. waaw moom la yàlla soxla de walaay ndeysaan. wallahi lazim. moo tax repêchage bi dem ci ñeme di ci wax. oui. ndax tey li may wax ni c'est un peu personnel ci man la. ci ni ma def ba tey yàlla xëcc ma ba mu mën a toog tey di wax ci xam sa diine. ne waaw. dëgg la. ci gaañu bi sama maam gaañu woon man. waaw. looloo ma delloowaat man ne nag léegi dinaa tegu ci yoonu siraatal mustaqim allahu akbar. waaw ndax nee nañ dee de mooy waare gu mag gi. kay moo tax dama ci ñemee wax. ndax loolu man dama koo dund. waaw ndeysaan waaw. ci deewam moom. doguma la nga après nga continuer. pour confirmer dëggal li nga wax. gis nga mag ñi sax muy Seydi Hadji Malick muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu muy Baye Ablaye Niass. seen téere yooyu ñu bind lu ñu dund la. pour wan la ni nit ki bala muy mën a kii li mu dund ci la mën a gën a kii. dëgg na waaw fi ne li nga dund nii. loolu laay wax ni ni dund gi nga ko dund moo tax nga mën ko waxtaanee. wallaay téere El Hadj Malick boo dem dégg mu cay wax naan nangam rek. loola daf ko dund. téere Cheikh Ahmad Bamba noonu. téere Cheikh Ibrahima Niass. téere kunte yi téere laay ni pour wax la nit ki li mu dund rek. loolu la mën a jàngale. pour dëggal li nga wax ni yow. li nga dund nii sa maam bi mu ko sunu borom subhanahu wa taala soxlaa mu laxas wu ji borom bi ci loolu la sunu borom subhanahu wa taala yooyu yéegale ba tax la teg la ci siraatal mustaqim. wallaahi waaw ndeysaan. ndax xam naa ñenn ñi dinañ laaj kii fu mu jaar ba war a mel nii. waaw dëgg la mais loolu imaam war na mën a nekk. xam nga li am solo muy mucc. dëgg na dañu wax ni sax diine jéeg lépp yam li ci gën mooy xayrul umuri xawaatimuha li gën ci mbiri mooy mujj ga. dëgg na Seydina Omar ibnu Xataab moo nekk ñaareelu xalifa yonent bi. exemplaire la ci. dëgg la lu leer. safaan bu nekk def na ko ci àddina. dëgg na àgg na ci faat doomam. dëgg na ndax ñoom araab yi xaman na ni dañoo amoon benn aada ni doom bu jigéen defet la. dëgg na ku ci am doom bu jigéen da nga koy rus. da ngay rus ni sama soxna doom bu jigéen la am. ba tax na dañu ko daan rendi. dëgg na sa doom bu jigéen boo ko amee da nga koy rey wala ngas ko suul. Omar sunu borom subhanahu wa taala nattoo woon na ko mu am doom bu jigéen. dëgg na booba duggagul ci diine l'islam. mu jàpp ci loxo bi ni ko nan dem nga gunge ma. ànd ak doom ci ñu dem. ŋàbb benn peel. dem ba génn dëkk bi. di gas. moo ne bi muy gas da doom jee koy dimbali di ko suuf si taq ci tànk bi. doom jee ki koy faxasal naa ko papa xool ni nga tax a suuf. mu gas ba pax mi xóot rek mu dugal doom ci sotti ci suuf. dëgg na bàkkaar boobu. pour wax la ni. nit ñi bu nu xool sa démb. wala ñu xool man sama démb. dëgg na ndax bu nekkat Baye Mohamed année passée moo fi doon def nangam du ñu mën a diglu li ngay wax. loolu tax ma leen di indil xisa Omar ibnu Xataab. dëgg na xoolal Omar ibnu Xataab foofu mu jaar. sul doomam. te loolu bu lan moo ko gën a ñaaw. dégg nga. mais bi mu ko tuubee. dugg ci diine l'islam. dem na ba àgg ci niveau foo xam moo nekk ñaareelu xalifa yonent bi. ndax bi yonent bi génne àddina Aboubacar moo toog. Aboubacar génn àddina Omar ibnu Xataab toog ñaareelu xalifa. waaw dëgg la. pour wax la ni la. bu nu xool démb. loolu rek dama doon ñëw rek fi nga ñëw ndax fi nga wax dafa am solo. loolu la xama moo tax gis nga mbir mi. dafa am solo. waaw. moo tax it jamono ju nekk dama koy faral di wax. mu ne kenn mënul dara ku yàlla dimbali rek mooy li fi ne. te yàlla moom bu la bëggee dimbali rek moom. jamono ju nekk dina xool moom fi muy jaar ba dimbali la. dëgg la waaye nag dafay fekk ne. nit ki moom it di def yitte. waaw pour loolu moom mun ko cee dimbali. yonenti sallallahu alayhi wa sallam mooy faral di wax mun al araka baraka. waaw yëngatu barke. moom mooy li ci ne. dëgg la. ñi nag bu waxee barke rek alal li ñuy wax. waaye dafa mel ni barke nga jot ci yàlla it est-ce que am na bu ko gën. déedéet benn gënul boobu. waaye maanaam te amoo yàlla kay amoo dara yàlla amoo dara. wallaay ndeysaan moom la yeneen di faral di wax ku am yàlla am nga lépp. waaye ku ñàkk yàlla it yow it ñàkk nga lépp. moo tax loolu noonu daf ci am solo. moo tax it dee bi bu mu ciy wax rek nee na bésu repêchage la. ci yàlla mën a dimbali rek. dëgg la man bu ma koy wax it fatul akbar bi ma ci jaaree am moo tax ma koy wax. laa ilaaha illallah ndax maa ngi fàttaliku buñ koy tëral moom. waxtu bi muy waaj a gaañu moom. ñu fekkoon fii nii hôpital bi nga xamante ne mooy hôpitalu Wakam bi. waaw. nii la téye sama loxo maa ko doon may muy lekk. bi muy gaañu nii. maa ngi koy xool nii man. di koy topp.
li ñuy nettali ne bu góor gi ñëwee jógee fee ñëw ak sémmiñam. waaw ndeysaan. ci tànk yi lay tàmbale. waaw di xoos ba. ba ndeysaan. nii laa ko toppee di koy xoolee ba mu ne këpëx. ndeysaan gis bët yi yéeg ci kaw. ndeysaan nga xam ne rocc nañu roxo. dem na allahu akbar nii maa ngi jàkkaarloog moom. ndeysaan ndeysaan. moo tax ma xam ne dellu ci yàlla. isa balaqatil xulqum wa antum waxande isin tansurun loolu la alxuraan di wax. bu nii xëccee roox gi ba mu toll ci baat bi te fekk yaa ngi toog jàkkaarloog moom. ndeysaan walaay. billaahi walaay. moo tax nag man ci noonu ci laa tàmbalee xam ne yin na nag yàlla nag wan na ma boppam. te yàlla nag moom bëri na ay mbindee fa bëri ba nga xamante ne nii. bu la ubbilee benn bunte it. jéemoo cee góorgóorlu. bu la ko tëjalee balaa mi ñëwaat dina yàgg. wallaay ndeysaan. ndax waxtu bu mu la koy tijjil mi ngi Sénégal. waaye bu la fay wàcc. xamal ne mi ngi Japon. allahu akbar balaa muy dikkaat yow it dina metti. moo tax loolu moo tax may li ma ci soxla rek mooy que ne lépp loo xamante ne ngëneel la muy am ci at bi. surtout nag ci koor. nit ñi dañ cee war a góorgóorlu seen kéemte lay kàttan. waaw ndax bu leen rëccee rek. benn at kañ lay ñëwaat est-ce que te bu ñëwaat dina la fekkaat. mi ngi noonu. ndeysaan. moo tax nit ki lépp looy def rek. waaw def ko ci moment bu précis bi ndax loolu moom mooy li am solo. waaye nag gis nga nag dee bi ma la waxoon ne ci la yàlla di dimbalee di repêcher nit ñi. waaw pour mën a jublu yàlla. boobu benn la woon. waaw waaye koor bi moo ko ñaareel. moom mooy li nga xam mën ne nit ki mën na cee dem ci dellu ci yàlla. dellu ci yàlla. dëgg la. masalan loolu noonu tey bu mu ko bëggee wax. léegi mooy ñetti mbir yi nga xamante ne indil naa la ko ci koor. waaw. ci ne nit ki melokaanu yàlla yi da ko ciy jël. benn dina ko jël ci maandu. waaw waaye dina ko ci jël ci ñàkkaa lekk ñàkkaa naan. waaye dina ko jëlit moom ci wéetaay. ci wéetaay dëgg la. ma rox ku or bëggul di toog ku bëri wax. waaw du ko fa xaar. du ko xaar day dem wallaay ndeysaan. day dem. da ngaa mën a toog amoo kàttanu wax ak kii nit bëgg lay fàtt ak wax. déedéet da ngay tëju. dëgg la wallaay ndeysaan. kon kooku wéetaay sax moom mooy li koy gën a. wallaay si. est-ce que dégg nga li mu bëgg. dégg naa la wéetaay rek moom mooy li koy gën a. waaw te wéetaay ci melokaan yàlla yi. waaw kay rek a wéet te seesam ba ndax wéet moom rek mooy ki wéet moom ci seesam boobu noonu. ma war a tax it na ba léegi ci repêchage boobu may wax boo xoolee koor biy dikk it à l'unanimité. ñëppay delloowaat ci yàlla. waaw kum neex kum naqari. dëgg la. temps bi moo la koy imposer. moo la ko imposé. la ilaha illallah. yow temps bi kay bu la ko imposer ne da nga war a dellu ci yàlla it kooku it war na war a mën a góorgóorlu joxe loxoom rek ñu yóbbu ko dem wallaay waaw. loolu jafewut. moo tax koor bu jotee ni jàkk yi day fees dell. dëgg la waaw mbedd di wax temps bi la koy imposé mbedd yëpp da koy wane day wane ñoom ci ramadan mu lay neex di lay naqare. wallaay ndeysaan temps bi moom moo lay buub yóbbu la. wallaay ndeysaan te it temps boobu bu lay buub yóbbu it yow it foog nga ànd ak moom. moo war a tax na jàkk yi day fees. kon nag jàkk yi waxtu bi muy fees nit ñi du toog nag di naafi la. dañ ci gis koo xamante ne mosoo koo gis ci jàkk ji. waaw loolu daf ciy bëri. waaye nag loolu moom bu ci amee rek. ndimbal lay nekk ci ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir. ndax kenn ku ci nekk bu fekkee ne góorgóorlu nga. ci naafile yooyu ngeen naafile rek. waaw mën na la dimbali it bu ëllëgee laa xam ni ngay fexe di góorgóorlu ci cinq prières yi. waaye dina mën a dimbali it ngay jaaree fa nag. tàmbalee nag di jublu yàlla nànk par nànk. ndax weer bu mu nekk weeru ngëneel. te nag dara gënu nekk ngëneel. waaw lii nga xamante ne moom ñu ngi koy waxtaanee tey. moom muy koor. waaw ndax nit ñi dañuy wax ne ci jamono ji yàlla day tëj buntu safara yi tëj buntu àjjana. waaye pour man buntu àjjana dara ëpp koy solo ci ne nit ki yow nga tàmbalee di jublu yàlla te yaa ngi yëg na ne yow yaa ngi ci yoonu siraatikal mustaqim. loolu amul lu ko dàq. wallaay waaw. wallaay azim loolu amul lu ko dàq. dëgg la te loolu nag moom nag ci koor rek ci la ko yàlla di maye. ma war a nag tax ne koor bu jotee sax nit ku dul woon saraxe sax day saraxe. du loolu tax ngay gis mën yi ñuy teg ci mbedd yi. waaw ak café yeeg suufuur koor yeeg da ngay gis borom oto boo xamante ne leer na la kii musul joxe xaalis musul joxe sax. waaye coono bi muy yëg. waaw mooy metti ci moom it ba moom it day bëgg yi def comme nit ñi di def. macha allah. dégg nga de ndeysaan musul woon joxe sax yow di nga tàmbali yow di joxe. wallaay. ndax ni muy méttee ci yow it. waaw moo tax it di nga xam ne kon lii de man it jëf ci it war naa mën a yomb. dëgg la moo war a tax ñiy taal mën a yi it kenn ku ci nekk it di war a jënuñ. ndax solidarité boobu dañ koy soxla waaye da ngay gis ne it ne
ñëpp bokkandoo di defandoo benn mbir it ci lu rafet tamit loolu daf ci am solo la moo tax képp koo xamante ne yaa ngi ci góorgóorlu rek yàlla dimbale yéen la boole ci ñi nga xamante ne yéen ne bu déwénee dinañ gën a yokk ñoom seen góorgóorlu lan mën a ndeysaan loolu dafay am solo te boobaa loolay tax mag yow bés buñ dajewaatee bu ëllëgee ci jàkk ji bu mu xoolee ma xool la dinañ ku ci nekk di nga xam ndax yow yokk nga wala yokku dëgg la soo yàlla yokkute lañ ci soxla waaw loolu la wax de waaye léegi da ngay gis jamonoy tey xëy na peut-être ne ku nekk nag yow it ak philosophie ak concept bi nga xamante ne yow moom ngay waare loolu kenn bañu ko waaye da ngay seetlu nit ñi feek ñu ngi leen di wax naan leen koor de boo ci jugee yàlla day ubbil buntu àjjana naafile bi boo ko defee dinañ ci am xaalis diñ ci am lii diñ ci am laa diñ ci am lii diñ ci am laa da ngay gis ne kooku ba léegi consommateur lay nekk ci mbir mi waaw te nit ki dafa war a góorgóorlu nekk producteur dëgg la nga bu wax de si dégg naa la loo xamante ne yow boo ko jëlee dina la mën a dimbali it nga am yeneen jéego tey xoole li yenent yàlla Moussa def rek waaw wéetal bu mu wéetal boromam tey dem na ba fare yàlla may ko fatxu it ba indil ko 10 commandement kon kay am na njëriñ boo xamante ne jëlee na ko ci yàlla mun ciy dimbali jaamu yàlla soo tet waaye demet noonu ci yenent yàlla Iisaa it waaye demet ci yenent bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam mi alxuraan bi nga xamante ne moom la ñu indi ko sama borom joxe waa cadeau ngir wéetaay ba ndeysaan dëgg la bilaay wéetal bi mu ko wéetal la rek dëgg la kon ku wéetal yàlla rek wéetali ko yàlla dëgg la soo tet imaam leeral nga lu am solo wallaay ndeysaan ku wéetal yàlla rek wéetali ko yàlla ndeysaan boobaa moo lay kanamu moom moo lay ginnaaw ndeysaan kon léegi li ma fi nettali yëpp ne ku wéetal yàlla wéetali ko la kon yaakaar nga ne xare Badar ñee waa Quraysh bu ñu nekkoon ay 20 000 personnes 313 yi mënuñu leen duma bañ a duma parce que ñoom dañoo melokaano yàlla kay laa ilaaha illa non bala nga ñëw ci Badar kay indil nga nu aslo sawmu cosaanu koor dëgg na indil nga nu ko te am na solo te li nga wax nit nag moo am solo du caagi nag ñi ci jàkkee nekk fi naa ku woor yàlla ubbi na buntu àjjana beeg tënk nan saytaane yi mais déedéet koor daf la war a jële ci étape bi yóbbu la ci beneen étape loolu la rek ndax même aaya alxuraan bi boo ko déggee noonu la ko waxee la'allakum tattaqun may na am ngeen ragal yàlla te bu ngeen ragalee yàlla mooy tax ngeen mën a am cër ca yàlla doon koo xam ne da ngay produire nga wax oui da ngay nekk producteur c'est vrai waaw mais amaa li nu nit ñi jox ni rek naa fi loolu ñeenti rakkaak nangam yooyu amul njariñ waaw melokaanu sunu borom yi ni nga ko jàngalee imam noonu la demee muy wéetaay ngay wéet ci sa kurus di wéet ci jàng alxuraan di wéet ci lu ne fexe ba am melokaanu yàlla boobu ci wéet maandoot sa làmmañ bi doo ci lor sa moroom sa bët bi du ci xool loo ci warul xool maandu cëru yàlla la waaw téeg gi nga téye sa biir téeg sa làmmañ lekkoon naanoo moom it loolu cëru yàlla la loolu nag kon léegi yaa nga am étape dox jëm ca yàlla waaw pour wax ni damay tënk li nga wax dafa am solo bu fekkente ni nit ñi dégg nañ ko wur nu yem ci naa woor pour ma mën a dem àjjana déedéet nit moo ëpp àjjana nit personnalité am ak dignité am ak cëram mus naay dégg benn nitu yàlla muy wax Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu bu Sëriñ Babacar Sy bu Seydi Hadji Malick bu maam Ousmane ci Tiwaawan mu ni dee dem àjjana loolu defet la gàcce la ci jullit jullit kay dafa war wax naa gis yàlla wala naa làq ngërëmal yàlla am ngërëmal yàlla sinon gis yàlla waaye dee dem àjjana moom waaw léeg-léeg ma di ko firi ci xale yi ma ni mi ngi mel ni nga dem màggalu Tuuba sinon nga dem gàmmu Tiwaawan wala gàmmu Kawlax moo xam Medina Baay wala Léona bi nga demee añ nga reer nga tëdd nga waaye gisoo sëriñ bi kon sa gàmmu neexul wala sa màggal neexul naka mook sëriñ bi recevoir la nag chef de xalifa général bi recevoir la naka mook xam nga loolu koy moo dàq xalifa bi recevoir la nga toog ni jàkkaarloog moom pour tekki ni dem àjjana lu tuuti la lu tuuti la jullit bi ëpp na loolu jullit bi ëpp na loolu ci sama yaakaar waaw loolu la sax te loolu dafa am ci loo xamante ne dama ci rebondir waaw xam nga des fois nit ñi duñ dul bàyyi xel li nga xamante ne yàlla it mu ngi koy wax ñun buñ nekkee di mbindee fab yàlla waaw ragal naa ne safara mbindee fab yàlla la de àjjana it mbindee fab yàlla dëgg la te yàlla ne lu mu bind yëpp kan moo ko ci gënal nit
kon ba léegi nit moom mënut yaakaar ne moo gën àjjana. ah kay damay laajte rek. déedéet nee na mënul yaakaar dëgg ñu nga wax. damay laajte rek. bu fekkee ne ñun ay mbindeef leen. àjjana mbindeef la wallaay ay alxuraan la safara mbindeef la. te yàlla nee na li mu bind yëpp. ñu teg ko ci gën a wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaatin wa faddalnaahum ba ni ay bi jeexee ndeysaan wallaay yàlla loolu waxu yàlla ko wax. mi ngi noonu kon bind doomu aadama teral ko te lépp lu ma bind doomu aadama ci gën. kon doomu aadama moo gën àjjana. moo gën àjjana parce que àjjana matériel la. waaw dañ koy employé. dañ koy employé rek. mu jeex wallaay ndeysaan dañ koy employé rek. wallaay ndeysaan moo tax na nag nit ki moom it am na noo xamante ne bu ci góorgóorloo. lu raw loolu moom mën na ko am. wallaay ndeysaan masalan nag ci góorgóorlu boobu noonu dina am lu ndaw loo xamante ne dinaa leen ko wax. pour yëgal ne leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam wallahi al azim du pour dara. li tax tey li mu am nii moom mu am ko. tey dañuy dellu tuuti ci jamonoy yonent yàlla Moussa. waaw alayhi salaam yonent yàlla Moussa bi mu toogee ba ne moom dafa bëgg xàgg ci yàlla bëgg xam yàlla. da ko jaral mu dem ba ci grotte boobu noonu di moo Sinaay. waaw ne yàlla man dama laa bëgg a gis. wan ma yow fan nga nekk. yàlla na ko yow de yow mënoo maa gisee yow ci sa bët yii nii. ëpp naa doole lii nii. dégg nga wax ju noonu de. dégg naa la en tout cas lu mu dul xewit ma ne dinaa la gis. yàlla na ko nag kon xoolal ci kaw doj bi rek. waaye xool bi mu xool ci kaw doj bi rek ci la ñu wax ne la benn leer a dikk rek xar montagne bi. waaye bu mu xaree montagne bi rek yonent yàlla Moussa dafa xëm. laa ilaha illallah. ñu ne doj boobu noonu dafa toj. nekk di poussière. loolu dañ koy jàngale ci alxuraan. ñu ne doju moo Sinaay boobu dafa toj. nekk di poussière. cendre la nekk. waaye tey doj boobu noonu seetlu rek. boo demoon tey. fii nii nga xamante ne na mooy Égypte. moo Sinaay da nga ko fay fekk moom mu nekk. mu tegu fa. loolu nag xam naa ñu ci bëri ñoo xamante ne ay firikatu alxuraan lañ. buñ dikkee ba foofu noonu it. donte dinañ wax ne doj boobu noonu dafa toj de. waaw waaye ñoom it dinañ am problème ci wax bu ñu wax ne doj bi dafa toj ndax lu tax doj boobu ba léegi mi ngi fi. mi ngi fi dëgg. wallaay non baatin ba am solo ngay wax imam te loolu noonu baatin la. dëgg la wallaay ndeysaan. waaye ñi delluwaat tuuti ci cosaan rek. waaw yàllaa ne laa ilaha illallah dara nekk fi lu dul yàlla yàlla rek moom mooy li fi ne. ba pare nag wax leen ne leen nag xajuma ci kaw asamaan xajuma ci kaw suuf waaye xaj naa ci xolob jaamu yàlla bu sell bi. kon yaakaaroon ne xol boobu noonu nekkul ne mooy doj bi. kay. laa ilaha illallah. ok xol bi la ñuy wax ne moom moo toj. ci yàlla dëgg la. moo tax ñu ne moom ca la àggee moom ci yàlla. moom yonent yàlla Moussa. wallahi azim bu ko gisul it xam na ne dara nekk fi yàlla rek a fi nekk. ndax doj bi wan na ko tet imam. kon foo déggatee ñuy wax doj ci alxuraan rek lii maa ngi ko yëgal mbooleem koo xamante ne jàngkatu alxuraan la wala firikatu alxuraan. waaw foo déggatee doj. ci alxuraan rek xamal na ne na xol lay firi. dëgg la ndax xol moom doj la. te mooy dëkkuwaayu yàlla. waaw ndeysaan mooy dëkkuwaayu yàlla. dëkkuwaayu yàlla. law anzalna haza qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian la alquran wax. kon bu ñuy wax soo tet waaw looloo waral même nit ñi di ko jàng di jooy ndeysaan. ñi di ko jàng di daanu di xam parce que yàlla la ndeysaan macha allah. mbir mi yëpp moom foofu noonu la ko yàlla kese. wallahi lazim foofu noonu la ko yàlla kese. te loolu nettalil naa la ko ci sama émission bee passé. bi mu dikkee. ci Ibrahima Xalilullah moom ak Ismaila. waaw. moom it bu mu ko jaaralee mu ne dafa bëgg àgg ci yàlla. waaw. yàlla dafa xool xam ne ne kii de moom lépp mun na koo dëddu lu mooy doomam bii di Ismaila. doom ji moom mënu koo dëddu. mënu koo dëddu. xam nga yonente yàlla Moussa dafa ko jar mu dëddu léppam dam tooge ci àll bi ci désert bi. waaw. laay mu jaral ko mu bal lépp. moom it dam tooge ci àll bi. yonente yi mu jaral ko it mu bàyyi ba bàyyi waale soxna Xadijatu sax ca dëkk ba. oui dam tooge ci àll bi xaaru Hira. waaw ci xaaru Hira. moom it bu xam ne sa waa ji mën na lépp de. waaye doom ji moom. mënu ko bàyyi buy dem bu doon dem xaaru Hira da koy yóbbu. day yóbbaale doom ji waaw. ndeysaan sa tet. ndax toog bu mu toog it lu yàgg it. waaw te musul am doom. moo tax it kooku da ko joon rek taf ko foo xamante ne it ne tafu fa keneen. te dëkkuwaay boobu noonu nga xamante ne fa la saxaloon Ismaila. waaw foofu dëkkuwaay yàlla la. moom laa doon wax ne loolu laa mës a wax sama yaay. ma ne ko doom sax na ci xol loolu. waaye waajur bu ci nekk war na xam ne dëkkuwaay boobu du dëkkuwaayu doom waaye dëkkuwaayu yàlla la. dëgg la wallaay waaw.
si alxuraan nga wax wallaay ndeysaan dëkkuwaay yàlla la xool dëkkuwaay yàlla la képp koo xamante ne mi ngi jublu yàlla dugal nga fi leneen lu dul kiit da ngay am kiit wallaay waaw moo tax yàlla xaju fa ak kaneen moo tax it koo gis muy dem di jublu yàlla xamal na ne dog-dog yi dina la fekki dinañ la xeex dinañ xuloog yow te ñu ci bëri ñu la koy def nag say mbokk lim lay doon say mbokki bopp ndax dañuy wax ne yow da nga leen war a boole ci seen bopp te yow fi nga leen war a boole ci sa xol bi noonu dëkk waaye yàlla te yow yàlla ngay wër kay laa ilaaha illa taw kenn xaju ko yàlla rek ko fa war a nekk moo tax keneen ko fa nekk nga génne ko génne ko nga koy génne nag moo tax moom bay jàppe da nga ko noonu wala da nga ko bañ moo mu wëlbatiku song la xeex moo tax waaye li tax kay rasulullah ay mbokki boppam ñoo ko njëkk a xeex ñoo ko njëkk a xeex wala al azim mënu leen fa dugal foofu yàlla rek moom mooy li fa xaj leneen xaju fa dëgg la moo tax ngay dégg sax nit ki bu gaañoo sax liñ lay njëkk a wax nga wax ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo ko ne njëkkal wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waxtu buñ koy waxit ba yëg ne dara nekk fi yàlla rek ko fi nekk yow looloo lay apaiser yow wala yooyu wallaay ndeysaan waaw ba tax na sax sunu borom loolu la wax ni même boo ko waxee loolu fa jógoon sax yàlla remplacer la koy remplacer ak leneen ndeysaan dëgg la ndax dara nekk fi yàlla rek ka fi ne wallaay ndeysaan dëgg la sa tët waay dara nekk fi yàlla rek ka fi ne te nag comme que nag moom rek moo fi ne yow kay boo ko tàmbalee ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kay yow kay delloo nga yàlla njukkal bi moo ko moom nit moo ko jël te man it sax moo ma ëmbaale moomaale ma ndeysaan kon nangu na wallaay waaw nangu naa ne ci yàlla lañ jógee ko te ci yàlla la ñuy delluwaat kon kii bu ci delloo kay moom fa lillahi alhamdu laa ilaaha dellu na fi mu war a dellu sa dellu na fu mu war a dellu du tee nag émotion yi mun na ñëw tee nag waaw ñu kii dëgg la rongoñ ak yooyu noonu waaw ngir yërmande ak kit ndax dalal na rasulullahi waaw doomam ji Ibrahima bi mu àggee ci dugal ko ci bàmmeel mu génn àddina ba yu jël bay yoo rankoñ yi di tuuru waaw sunu borom yónni Seydina Jibril ni ko ne ko ndax li ma def daf ko naqari dëgg na mu ne ko déedéet naqari wu ma déet parce que yàlla yow lépp loo def bànneex la ci man mu ne ko lan moo tax ngay jooy mu ne ko dama ko yërëm xolum jureel pour dëgg rek li nga wax ni émission yi mën na jàpp rankoñ génn nii loolu la rek waaw mais émotion la rek ndeysaan émotion la rek waaye du dara moo tax loolu nag moom am na ci solo moo tax Ibrahima Xalilullah yàlla na ko nag léegi yow da ngay jël sa doom ji nag te rendi ko pour ñu xool ba xam ndax yow mi sa iman mi ndax dëggu na wala dëgguwul jamono ji koo bëggoon reyloo doomam fii coow li doy waar coow dina bari de dina bëri de wallaay coow dina bari kon est-ce que ngëm bi nit ñi di woote it mi ngi fi ni mu fi war a nekkee imam doy na waar wala la si moo tax ngëm dafa am solo waaw dafa am solo waaw ngëm moom mooy lépp mooy yaqiin ndeysaan moo tax seen Cheikh moom philosophie la mooy wax ni xaritoog yi nit moo gën a neex xaritoog yàlla lu leer ndax yàlla moom boo xaritoog moom la nga gën a bëgg lay dikk ni loolu laa soxla jox ma ko loolu lay jël ndeysaan te la gën a mitteet la lay tegit mi ngi noonu waaw xam boo xaritoog nit yow bu fekkee sama xarit nga lu baax loo am jox ma dëgg la loo rafet la jox ma dëgg na waaw mais yàlla sunu borom moom boo xaritoog moom xeer yu diis lay jël di la ko dóor ci bopp di la ko dóor dëgg na seet li nga gën a bëgg yàlla ni ko loolu laa soxla jox ma ko moo tax xaritoog yàlla doy waar te nag gis nga nag ci ñaar yooyu nga tudd mais xaritoog moom it ay xeer lay jël dóor la ko wala boo xarit ak moom it li nga gën a bëgg lay jël waaw seetlu rek dafa am ci ñaar yoo xamante ne da ko ci yar waaw ndax ki nga xamante ne moom nee na dafa bëgg waayoog yàlla nekk xaritu yàlla waaw ndax koo xaritoon rek moom lii jikko ci moom it dina la ko fexe yow mi mu transmettre la ko waaw kon nag bi muy jiitoo nag mooy que ne mu xamal na leen ne yaa xam ni fi nga xamante ne yaa ngi fa denc nit ñi muy sa doom wala sa jabar wala sa soxna foofu noonu man sama dëkkuwaay la kon ci loolu lay njëkk nattu ba pare dëgg la bu la nattoo ci loolu ba pare léegi nag mu nattu la moom ci ay coono xoola xaalam bi ni muy rëy yëpp loolu lépp yàlla nga ko peeg téeku waaw te pourtant lu ne ñu ngi ko koy def moom it mi ngi koy encaissé moo tax mi ngi ne maa ngi ànd ak way muñkat ñi ndeysaan moo tax képp koo gis buy muñkat rek maa ngi koy yëgal ne waaye yàlla la dëgg la waaw moo tax yàlla kenn mënu koo am te amoo patience ndax moom ko patient la yàkkamti wut dëgg la patient sabirin yàlla nga ne koy mun wallaay walaay ndeysaan dafa patient yàkkamtiwul dara dëgg la
te nag patience boobu moom mooy li ci am solo li tax ma wax patience boobu noonu. xëy na après buñ duggee feene. waaw dina am loo xamante ne dinaa ko ci wax. waaye rek pour yëgal ne yàlla it moom ku patient la. waaw ndax yàkkamtiwul dara. kon képp koo xamante ne da ngay ut yàlla sax foog yow nga nekk ko patient. nga bañ a découragé ci dara. waaw ndax fëgg bi ngay fëgg jamono ju nekk loolay tax ba bés ba nga ci bés it yàlla moom mën na lay ubbil moom bunt yi. ma war a tax it moom Ibrahima xalilullah it buñ ko waxee ne ko ne reyal Ismaïla te ñu ngi koy nettali sax bi mu jëlee paake bi daa njëkk a def xat it. waaw affaire bi daggul. mu defaat daggul waaye ñetteel bi moom. xol bi. ndeysaan boobu lakk na ci yàlla. ndeysaan bu muy naan bëgg dem rek. ci lañ wax ne ci la yàlla yónnee Jibril rek moom muy indi xar rek tegal ko. ndeysaan soo te it noonu lañ ko nettalee nee na xar bi lañ jëlee àjjana rek ñu jël tëral ko na ko rendit. ndeysaan te boo xoolee loolu noonu ñu defal ko it mooy coutume bi nga xamante ne ñun it moom lañ ñuy defloo. ma leen di yëgal na it ne xar dafa am melokaan boo xamante ne da koo yor. xar ni nga koy gisee nii ku lewet la. moom xar. ku lewet la. mais xar yi mbëkk di daan nag. li muy lewet. waaw moom bëggul bokk ak nit lekk dafa siis du bokk ak nit du bokk ak beneen mala lekk. waaw xanaa nga yar ko ci ak mala boobu. dëgg la waaye boo ko yarul ak mala boobu noonu. dafa siis bu ci keneen di dikk rek moom day dem taxawee noonu. léegi nag siis boobu noonu. jikko boobu moo nekkoon ci Ibrahima xalilullah yàlla na ko nag foog nga rey sa jikko boobu pour mën a àgg ci man. jikko siis boobu jikko fokk boobu ndeysaan. wallaay azim jikko boobu noonu rendi ko pour nga mën a àgg ci man. lii nag benn brèche la bu ndaw boo xamante ne dama koy joxe ci tabaski rek. pour rek mën a leeral li tax ma wax ne na jikko la. boo xoolee ci alxuraan dañuy faral di netti ne yàlla wax ne képp koo xamante ne da ngay rendi. bu tabaski jotee. boo amul xar. dañ lay wax ne reyal nag. boo amul nag. ñu ne la reyal géléem. boo amul géléem. ñu ne la reyal bëy. boo amul bëy ñu ne la reyal ginaar. xam nga juróomi mala yooyu noonu. ñoom lañ ci tudd. waaw waaye ci biir juróom yooyu noonu. man lu tax dafa ñu ko ordre chronologique. waaw. xam nga def ordre chronologique bu gën a diis. te bu waaw gën a di commencé gëléem. kon gëléem la ñuy tàmbalee teg ci nag. di wàcc. waaye nag lu tax yàlla waxee ko nii. njëkkee ci xar waaw njëkkee ci xar. njëkkee ci li njëkkee ci li dëgg la waaw leeralal ko jaami ndeysaan lu am solo. loolu degré jikko yi. waaw la doon bëgg feeñal foofu noonu. te yëpp shukran ngir jikko xar lewet gi nga xam ne xar lewet na ko mu bëgg doomu aadama bi am jikkoy lewet ci moroom yi mbindeefam yi noonu. ndeysaan ndax melokaan boobu noonu moom la Ibrahima xalilullah amoon. moom it ku lewet la woon waaye nag dafa siisoon. siis boobu lañ bëggoon mu rendi pour moom mën a àgg ci yàlla. macha allah ndax képp koo mënul di gis laa wax ni li ñuy wax rek xol bu sell rek mooy àgg ci yàlla. waaw yawma laa tanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim rek xol bu sell rek te laab rek mooy mën a dem. kon nag xol bu am si kàng rek ba léegi dina am gàkk-gàkk. te nag gàkk-gàkk boobu noonu muy jikko yooyu noonu. imaam dégg naa boo xoolee benn jikko bu ci mënul di nekk rek da nga koy gis ci mala yi. waaw moo tax mala yi ak ñun it benn leen rek xëy na ñoom seen instinct moo bokkul ak ñun ndax ñun am nañ xel te ñoom amuñ xel. waaye li ñuy yëg ñoom moom la ñuy yëg jikko bi nekk ci ñun it moom moo nekk ci ñoom. waaw mbokk mi. soo tët Baye Mouhamed Ibrahima Baye Mouhamed Dramé yaa ngi fu am solo. wallaahi azim di jàngale tawhid boo xam ni. ku la diglu. dina am lu mu yëg. dëgg la man mi lay diglu sax fi ne yaa ngi ma yóbbu ci beneen dimension. dëgg la macha allah macha allah. yaa ngi ma yóbbu ci beneen dimension mais dama ci am jàngat. gis nga li mu wax ni nii jëmmi doomu aadama bi ak xar mi. ak mala yi. mu ne ku nekk bakkan nga yor. dëgg na. ku nekk da nga yëg lu metti. di yëg bànneex. di lekk di suur. di tuur ndox. di tuur dugub. di sëy. di nelaw di yeewu. waaye seen différence muy. xel la. xel bi waaw. xel leen wutale. waaw. dëgg la. mais foofu boo demee ci alquran. mi ngi ubbee suratul baqara mala la ubbee baqara. waaye boo demee ci fi mu tëjee mi ngi tëjee ci naas yi. ci nit. dëgg la. damay dëkk fi nga wax parce que da nga yóbbu nit ñi ci dimension boo xam ni. waras na noo diglu bu baax. dëgg la. léegi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bëgg nit ki jóge ci jikkoy mala. waaw dem ci jikkoy nit ku nitee. yow koy kon dégg nga ma loolay alxuraan nag képp.
ñu jëlee ñikk ci melo yi nag rek yóbbu ko ci melo yi xar doomu aadama waaw ci melo yi insaan nag dëgg la rek lañ ci soxla waaw mooy baqara ba naa si laa ilaha illallah est-ce que du imam te man li ma jaaxal waaw yow xam nga ci lu rëy xam lu tax ma wax ne moom xam na ci lu rëy waaw man yow melo yi nag joxaguma la ko sax te yaa ngi koy firi non yow da nga yóbbu foo xam ni imam beneen affaire la ndax gis nga li nga wax ni est-ce que xam nga ni bu doomu aadama bi juddoo li tax ñu ne ko nan ko reyal bàyyi ma dégg na pour damay dëggal li nga wax ni jikko yi nekk ci bàyyi ma te nekkan ci doomu aadama lan bëgg mu rey ko pour mu nekk nit ku nitee na nga ñëw nag ci jikko yi nag waaw kay loola waral fa lay dugg waaw même nit ki bu juddoo rek bu bis bi dellusee ñu ne bu ñu koy tudd nan ko reyal rey googu ñuy rey xar mi mooy jikko yi bàyyi ma jooju nekkan ci nit ki dégg na lan bëgg mu rey ko jikko yi bàyyi ma yi dee ci moom mu nekk nit ku nitee nit ku yàlla soxla ndax bi sunu borom subhanahu wa taala naan inni jaalun fil ardi xalifa nit laay def mu représenté ma ci kaw suuf mais loolu nit ku nite la wax waxul nit koy lekk ka naan wala ku surier xar yi dañuy lekk dañuy naan nag yi dañuy nelaw mais nit ku nite la yàlla ni mooy nekk xalifatun fil ardi dama doon gën a leeral tuuti rek ndax parce que fi nga nekk moo ëpp solo xam naa nit ñaa ngi lay bàyyi macha allah macha allah war tax nag loolu noonu dafa nekk loo xamante ne lu am importance la waa kay ndax loolu man nekk na loo xamante ne yàgg naa koy xalaat te yàgg naa koy questionné wu man ci sama bopp ne lu war a mën a tax yàlla moom mën a dikk moom ba ci alxuraan waaw te laaj naa ko nag ay imam yu bëri yàllaa ma dimbale woon nag damaa mënoon naa laajte noonu la al ilmu xasaa'inu la yéntu wax xam-xam mooy magasin waaw wa miftaaxa su'al caabi ji koy ubbi mooy laaj dëgg na te bi ci des li ngay wax ni c'est comme ça alxuraan moo ko nettali fasalu ahli zikri fasalu dee leen laaj ahli zikri ma laaj lu am solo man ko mën laa man damay laaj mag yi dama leen jige di leen laaj waaw laajte boobu noonu moom mooy tax nga xam waaw rek yow nga ni laajte nga ay imam yu bari waaw kay te li ma doon laaj loolu laa leen doon laaj li war a mën a tax yàlla moom mën a dikk moom ba ci alxuraan waaw di wax ci tabaski moom mu tàmbalee xar jóge ci xar dem ci nag jóge ci nag dem ci gëléem jóge ci gëléem dem ci bëy jóge ci bëy dem ci ginaar ndeysaan loolu tax dafa ñu ko ordre chronologie bu dee croissant la mën nañ tàmbalee kii nu mu tudd sax bi gën a mag gëléem waaw après teg ci nag waaw moo ci topp après xar après bëy après ginaar waaw wala sinon ñu demee ci suuf rek demee ginaar waaw wàcc waaw lu tax nag ñu jël ko jaxase ko nii te xam naa ne lépp lu yàlla def ci alxuraan rek loolu dëgg la xam nañ ko wala xamuñu ko kay cel wallaay loolu waaye looloo am dëgg ju wér a wér imaam nag comme ko xam nga ko baaxee na ko ñun baaxee na ko mbokk julli jàkkaar ak yow di seetaan moo tax ma ne foofu noonu bu yàlla di wax moom ci mala yooyu noonu rek moom jikko yi moom la soxla ndax jublu ci yàlla moo ko tax a jóg te mu ngi tàmbalee ci Ibrahima xalilullah ndax moom bu muy damin moom bay bëgg rendi Ismaila it moom jublu yàlla mooy li ko taxoon a jóg waaw te yàlla ko waxoon ne ko xajuma ci kaw asamaan xajuma ci suuf kaw suuf waaye xaj naa ci xolob jaamu yàlla bu sell bi kon yàlla ku jégee la sori waaw inni xaribun wallaay dëgg la dafa jege wallaay dafa jege ba far yàlla muur nit ñi sax ba nit ñi ñoom mënuñu koo gis waaye wallaay ku jege la léegi nag moom nag boobu noonu jege boobu mën a jege waxtu bu nekk dina am leen loo xamante ne mooy lu la koy iir ba yow mënoo koo gis wala mënoo koo jublu bu ma doon wax ci jamono ji li tax nit ñi mënoo ci ñoo jublu yàlla bu ma neexee na dërëm la jamono yi ñu toll ni waaw xaalis a tax nit ñi mënatuñ jublu yàlla kon jaamu dërëm la nekk suñ jaamu borom bi jaamu dërëm bi moom moo tax imaam loolu yëkkatil ci kaw wallaay ñu ngi ci dërëm bi rek looloo tax nit ñi mën a jublu yàlla sax toog jël ci seen temps sax day nekk problème waaye madame wala ma bàyyi la da nga wax ci dërëm mu am solo parce que gàllankoor na benn nitu yàlla bëgguma la goog mën nga jël bi nga noté dëgg na sax la ba ñëpp ko xamal saxaaba la woon bu jege woon yonent bi musul julli mukk lu dul ci ginnaaw yonent bi la daan julli suba tisbaar takkusaan timis géewee mais sax la ba bu musaan julli bu ne asalaamaaleykum du taaya dëggal du tasab baaxeetu saalihaat du ko def mooy subhanallah 33 alhamdulilah 33 allahu akbar 33 bu ne asalaamaaleykum rek mu jóg benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ni ko waaw nii ngay jullee nii lan moo tax bu nu sëlmalee rek nga dem mu ne ko suñu borom daf ma nattoo ma ñàkk benn yére rek laa am te maag sama soxnaa ko bokk su ma ñëwee fii julli ba pare il faut ma dem si mi jox ko mu julli mu sol ko pour mën a julli pour lu mu suturloo pour julli
looloo tax may teel a dem pour bala waxtu wee tardé yonent bi waa baax na bi mu ko waxee tisbaar takkusaan ñu julli si saxla ba ni ko ñaanal ma am alal sallallahu alayhi wa sallam ni ko te nga ñaan sutura mu ne ko ñaanal ma am alal jóge ci ñàkk gi ma nekk te yonent bi bu àddoo yàlla jëf dëgg na moom bu waxee rek bu demandé yàlla day accepté demande am yonent bi ne ko ñaanal sutura mooy lépp mu ne ko ñaanal ma alal yonent bi ñaanal ko ni alal yal na nga bari comme ni sax yi baree ci màkk dëgg na sax la ba sunu borom subhanahu wa taala dimbali ko mu am alal luy xar luy bëy luy nag luy gëléem mu yor ci pour wax la ni la dërëm a tax nit ñi mënutul dem ci yàlla parce que yaa ubbi entreprise boobu donte ni débat loolu taxul woon a jóg suñu yitte dëgg-dëgg moo nekkan ci sawmu ak badar ñoo ñëw ci badar bul yàkkamti nag yow mi may seetaan xam naa ni badar rek nga yàkkamti waaye mi ngi ñëwul dina la ci indil nombre ba nu mu tollan ak kan moo gagné dégg nga saxla bi ko sunu borom du dénke alal mu yor jur gu bari di ko sàmm da daan julli si juróomi heure yëpp mais bi mu commencé am alal mënatul a julli juróomi waxtu léegi ñaari waxtu lay julli si suba lay mën a julli si ak géewe suba muy balay xëy daal di dem ca kii bi dina mën a jaar ci jàkk ji julli waaye bu sëlmi lay dem du mën a julli si tisbaar du mën a julli si tàkkusaan timis du mën a julli si géewee da koy fekk mu wàcc moo tax muy mën a julli si loolu moo am ci jumaa yi Dakar yi fi ne jumaa yi Dakar yi ni suba si jumaa yi day fees dell xam nga lu tax muy fees nit ñi dañuy xëy pour liggéey waaye bu dee dimanche doo gis kenn dëgg na loolu am na seetaatal loolu baax dëgg na gis nga lundi mardi mercredi jeudi vendredi jumaa ji ci suba si julli suba gi day fees te leen rek tax muy fees nit ñi il faut ñu teel a xëy fa ni liggéey léegi nag bu ñu sangoo jàpp il faut ñu jaar ci jàkka ji julli soo ko mën a dem liggéey kon ñoom yàlla taxul leen di julli liggéey baa leen tax liggéey parce que dimanche bi ñu dul teel a xëy duñ julli si dëgg na kon saxla ba julli gi mu daan julli si suba daan julli si geewe suba si mooy bala muy xëy loolu moo tax mu mën a julli geewe da koy fekk wàcc daan nañ tisbaar léegi ñëwatul takkusaan ñëwatul timis ñëwatul mais alal jooju gën a bari dem ba mënatul julli sax geewe léegi suba si rek pour wax la parce que yaa ni dërëm moo tee nit ñi jublu yàlla waaw moo ko tere de dégg nga mais alal jooju ni mu bare mu nekk ci di ko contrôler dem ba waxutuma julli si suba mais mënatul ñëw ci jàkka ji léegi ajuma ba ajuma lay ñëw Medina pour julli dëgg na loolu tax sunu borom subhanahu wa taala di wax ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna seen alal li fitna la mooy musiba rek la leen di jural pourquoi parce que daf lay tee jaamu yàlla loolu rek laa ci doon dugal pour joxe ci exemple ci saxla ba te saxla ba saxaaba la woon daan jullendoog yonent bi mais alalam ju bari ja moo dem ba tax ba mënatul a julli si dem na ba sax est-ce que génnul ci diine ndax doon nañ ko génneloo asaka nanguwul dëgg na dem ba bew dëgg na waaw bu ko defee yaa ngi wanti ni nit ñi léegi buñ ko nangoo dégg buñ ko nangul dégg nga ni jaamub lan jaamub dërëm la léegi nekkatul jaamub yàlla waaw te ci dërëm boobu laay ñëw lu ndaw rek waaw tey bu ñu fekkoon ci jamonoy Insa Rouhou Lahi waaw dinaa wax ñëpp ne leen rendez à César ce qui appartient à César waaye it rendez à Dieu it ce qui appartient à Dieu jamono jooju César moom moo yoroon dërëm bi ndax moo yoroon impôt bi waaw mu ne leen li leen warloo ak César jox leen ko waaye li leen warloo ak yàlla yi jox leen ko kon tey bu nga ko doon wax ci jamono di it rendez à franc CFA wala euro ce qui appartient à franc CFA ak euro waaye rendez à Dieu it ce qui appartient à Dieu ndax ñaar yooyu noonu bokkuñ nga teg ko ci olof ñi leen seetaan am na ñoo xam dégguñu français am na ñoo xam première ci man waa kay jox leen li français fa moom muy dërëm lim moom waa France kii français fa lim moom ak waa euro xaalis lim moom jox leen ko waaye li nga xamante ne moom la yàlla moom it jox leen ko ndax kenn ku ci nekk benn bu ci nekk bokkul ak sa morom te ñaar yi bu ñu doon xool bu ëpp doole di nga xam ne bu yàlla ëpp doole lii nag ci tekki bu ndaw rek ci laa koy joxe moom yàlla ni mu bindee doomu aadama waaw wala lépp loo xamante ne luy dox la te du dund am bakket waaw dañ ko bindee ci jëmm ak ci ruuxu loolu masalan dañuy nettali rek ci yenent yàlla aadama bi ko yàlla móolee ndax dañoo ne aadama moom ban la ndox la suuf la waaw bi ko yàlla móolee ba pare dafa woo ruuxu ne ko ayoo jikka sil nga dugg si ci jëmm ji nii mu ne jëmm ji du ma ci dugg ndax jëmm ji nii sellut dégg naa ay ne dañoo mujjee di zikkaral ruuxu pour moom mu mën a dugg ci jëmm
dégg nga wax ji de Dégg kon naa. ruuxu moom teel naa bañ ndax xam na ne jëmm ji nu mu nar a dugg nii jëmm jooju noonu seetlu sellul dëgg la waaye zikkër bi ñu ko doon zikkër it moo tax ne it moom it mu mën a dellu ci laa ilaaha moo tax képp koo xamante ne da nga bëgg dundal sa jëmm ah fexeel jàpp ci lekk ak naan yi nga dundalee ko waaye boo fekkee ne da nga bëgg dundal sa ruuxu ah bëril li ngay tudd ak yàlla zikar dëgg la ndax ci zikkër rek yow it ci ngay mën a amee ci la loolu ruux di dundee foofu rek ci lay mën a dunde moo war a tax it moom yonent yàlla aadama it bi mu nekkee it moom ci aajanaam boobu noonu ah moom la ñuy nettali it am ak Hawa waaw bi leen fa iblis moom it di fekk it ba def loo ween jiyee boobu noonu looloo tax yàlla it wàccee leen moom ci kaw suuf ne leen nag léegi nag yéen a ngi ci kaw suuf waaw àjjana yi da ngeen doon toog loo leen bëgg mu indi leen ko waaye nag comme que léegi yéen a ngi ci kaw suuf maa leen di bàyyi ngeen fexe ngeen dellu si waat fi ngeen jógee koo woon muy àjjana ji ngeen bàyyee koo woon waaye nag li ngeen war a dundee yéen a koy lijjanti seen bopp sa tet suuf see ngi nii ndox bee ngi nii géej gee ngi nii lii ngi nii lii ngi nii lii ngi nii laa ilaaha illallah soo kon kay nit ki kay moo war a mën a xool fu muy jaar aha moo tax moo waxoon la bay passé ne ñun ñëpp ay nitu àjjana lañ ndax waaw. ñu ngi bàyyi ko ci aadama te Voilà. aadama moom it ci àjjana la ca bàyyi la ko bàyyi ko dëgg la léegi ni ñuy def ba delluwaat foofu kay lañu war a xool wallaay ndeysaan nit ñi waaw. ñoom ñi nan ngi lañ ci def ba ay delluwaat waaw boo lan laalee moo fii loolay tax nga demee déedéet fooy jaaraat yoon bi ngay jaar ba mën a delluwaat àjjana àjjana yow loolu lañ la wax nga fexe góorgóorlu ci aha te loolu noonu moom la yàlla waxoon aadama na ko nag fexeel nag ba fi nga jógee ko woon nga waaw. fexe delluwaat man faa foofu dellu noonu waaw te foofu nag moom boo fay dellu ah da nga fa fekkoon lekk naan pomme yeeg banaane yi waaw. bi baa yaa koy régler sa bopp ndax nit ñi ñu ngi nettali sax ne àjjana mu boo toogee loo xalaat mu ñëw mu ñëw waaw wallaay wallaay waa àddina bi ñu nekk nii toogal ne da ngay xalaat ginaar du ñëw fekk la aha ndeysaan amul sens bi déedéet kon nag yow yaay jóge rek kërti kërti yow it nga mën a am moo tax ñaq moom jëriñu Jëriñu, kon nit ki koo xamante ne it na bëgg nga dundal sa jëmm foog yow nga jug rek ba ñaq liggéey dëgg la ndax loolu tax nga mën a nekk waaye nag bu mu la tere yéen nga xam ne it ne beneen côté bi it li nga war a lijjanti la dégg nga wax ji de waaw dégg naa la bu baax beneen imam côté bi muy ruxu bi waaw li nga war a lijjanti la voilà moom moo lijjanti tax ko baax na ci nit ñi di dundal ñoom seen ruxu mhm yenn wàllu yàlla tolloon nañ ci maqaama yooyu noonu mooy daloon yenent yàlla xëy sax waaye moo doonoon almaam Omar Foutiou Tall waaw Chérif sama radiyallahu maam taala ndeysaan aha li mu doon dundalu ruxum bi moom moo rëyoon ba nga xamante ne jëmm ji àttandu ko moo tax kooku tasuru faat sax da ko doon yomb amul woon soxla moom ci jëmmam maam Cheikh Omar Fouti Tall wallahi al azim na ma kenn wax ne fii lañ ko rob duñ ko gis sax yombul dëgg la waaw mosoo moo koo dégg kay waaw kay waaw ndax moom dégg ruxum bi rek rek la doon dundal muy jaamu yàlla rek mais ruux bi nga ne xajul woon ci jëmm ji waaw waaw ruuxu kay am na foo xamante ne moom bu fa tollee nii bu attandatul jëmm ji rek moom day rocceeku dëgg la ndax xam na ne ne jëmm ji mu nekk nii jëmm ji nii attandatul attandatul ruux bi walaay ndeysaan fi mu toll moom ci yàlla waaw ndax loolu ruux bi moo ëpp doole jëmm ji dëgg la ndax moom moo ëpp doole dëgg la walaay ndeysaan loolu may nettali nii lii nag may wax nii it ba léegi dina am lu ma ci dugal it ci badar waaw après nga fàttalil ma ko soo tëdd moom kay badar nit ñi yàkkamti na ko ndax min bee ngi bëgg a jot waaw kon nag waaw ma am lu ndaw rek loo xamante ne dinaa ko nettali ndax xam naa am na ñoo xamante ne ñu ngi koy bàyyi xel waaw ci melo yi nga xamante ne maa ngi ko doon nettali waaw ma leneen xar yàlla def na ne moom dafa siis siis waaw xar waa kay waaye nag ku lewet la te maam Ibrahima xalilillah boo leen xoolee moom melokaan boobu waaw moom la yoroon ku lewetoon la waaye nag ku siisoon la ndax Ismaayila it boolewu ko woon ak kenn looloo taxoon ñu ne ko nag fexeel nga rey jikkoy siis bi nekkoon ci yow pour yow nga mën a dellu ci yàlla ndax jikkoy siis boobu moo des ci sa xol boo ko dindee rek nga jàkkaarloo jëmmi yàlla ji ndeysaan moom li ñu wax ne ne nag kon nag nit ñi nañ ko reyee ci loolu waaye ku amul xar ñu ne la reyal nag dëgg la melokaanu nag nag daanaka ñëpp war nañ koo xam waaw nag de tey bu doon romb tali bi nii di dox nii oto bi de yaa koy toog xaar ko mu jàll lu ko mooy du la faale sax loolu mooy jikko rëy bi nga xamante ne mi ngi ci nit ki ñu ne la fexeel nga teggi jikko rëy boobu noonu pour yow nga mën a dellu ci yàlla buñ jugee ci nag boobu noonu waaw ñi ngi dale ci gëléem gëléem moom boo ko xoolee moom ku rancunier la gëléem du fàtte looloo tax képp koo gis muy yar gëléem waaw bu tollee ci war ko yar da koy jël joxe ko keneen yar ko bu paree ñu soog ko koy indi laaj ndax lépp loo ko jëf loo dóor boo ko mësul di dóor bësaŋ ci bës yi dina fayu ndax da koy téye looloo tax ñoom ñu mën a dëkk ak naari it ay rancunier de waxuma ko nag ci ne sama bànneexu bakken laa ko teg déedéet melo buy nekk loolu la yàlla di dëkkee melo waa dëkk boobu noonu ndeysaan noonu laa ko mën a waxee dëgg la waaw si noonu la demee nag it dégg nga li wax noonu la demee waaw ndax damay ragal nit ñi foog ne non li ngay wax nii noonu la demee may ma dugal fi benn kit noonu la demee Seydi Hadji Malick dañu nettali nii
dafa am koo xam ne dafa am doomam nee na doom ji dóor ko mu dikk di ko laaxan Seydi Hadji Malick ni ko sama doom daf maa dóor mu ni ko lu tax mu dóor la xanaa jàngaloo ko mu ne ko wax dëgg yàlla jàngaloo mu ko mu ne ko loo ko doon defloo mu ne ko dama ko doon sàmmloo ay nag mu ne ko daf laa jaawaleeg nag yi dëgg na pour damay dikk ci li nga ne kenn ku nekk bàyyi ma lii nga yor jikko bi nekk ci bàyyi ma bi mooy nekk ci yow waaw jikko bi nekk loolu c'est dafa am solo noonu la demee loolu rek laa doon leeral waaw mu ne ko dafa la jaawaleeg nag yi waaw mais boobu bu ko jàngalan diine du ko dóor mais ñàkk gi mu ko ñàkk jàngal diine nag bàyyi ko ci mu nekk ci bàyyi may rek yendu ci nag yi ba ngoon jot mu ñëw xel mi du dox xelum bàyyi ma rek kay nekk ci moom waaw nga ni gëléem du fàtte ndax rancunier la ndeysaan képp koo xamante ne rancunier la rek loolu la ñuy bëgg ñu rey loolu la ko pour nit ki yow mën a dellu ci yàlla ndax jikko boobu nekk ci nit ki buñ jógee ci gëlëm ñun ñi ngi dem dali ci bëy bëy moom kenn waxaalewu ko teg leen ko ne ko da ngeen koy tabaskee rek tund bi yëpp xam na ne tey bëy ngeen di tabaskee loolu nag jamono ji moo fi bëri kat boobu noonu la ñuy reyloo nit ki pour mën a xàgg ci yàlla walaay ndeysaan loolu la di bëy teg ko fi ne da nga koy tabaskee dina la weeje dëkk bi yëpp ne la ne tey mën nañuy tabaskee kon nag ñu ne nit ki na rey jikkoy fenkat boobu pour moom mu mën a dellu ci yàlla ñu ne buñ jógee nag ci bëy ñu ngi dellu ci ginaar ginaar nag jikko moo gën a salte ginaar nag ginaar jikko moo gën a salte ginaar moom ngay jël tegal ko cox wala tegal ko ceeb léegi nii pour mu lekk ko waaye fii ak jaxasu ko ak suuf du ko mën a lekk loolay jikko hypocrite bi nga xamante ne na jamono ji moo wër ndomb suñu àddina bi mooy soxor daal hypocrite boo ko déggee mooy que ne yéen ne damay wax fii nii lu baax bu ma damay jaxase fee tey naafeq mooy di koy naafeq yi tey yëpp noonu laa ko mën a tuddee loolu di koy naafeq d'accord moo tax ginaar lekk boo ko tegal fii jaxasewu ko ak suuf ba mu tilim du ko mën a lekk te waxtu bi nga koy joxe lu set nga ko jox waaye moom dina ko fexe tilimal kës ko dëgg la moo tax it loolu lay wax ne loolu jikko hypocrite la ndax dina waxee fii nii mbaax bu demee fenee soppi ko daf ko mbon ñu ne kon na nit ki fexee rey jikko boobu noonu pour moom mu mën a dellu ci yàlla moo war a tax na borom kër gi nga xamante ne moom mooy ki tabaski seetlu rek dañ koy wax ne moom it bu tegee xar bi nii war koo tabaskee nii waaw bu ko tegee da koy jublu xibla waaye bu ko jubloo xibla njabootam yëpp dañuy topp ci ginnaawam ci ginnaawam la ñuy topp ndax moom mooy borom kër gi moom bu ñu rendee jikkoom bi rek dañuy maasaale yeneen jikko sa tëtën macha allah macha allah boo xoolee xar sax buñ ko tëralee waaw tërëñ buñ koy tëralee sax da ngay gis ne geen bi moom da lay jox alif waaw ñaari tànk yi ñu ci toog laam la yeneen ñaari laam la bopp bi di asaxeer kon da ngay gis ne melooy allahu lay yor bin tëralee gàtt boo ko tëralee waaw geen bi alif la lay jox ñaari tànk yi ci ginnaaw waaw laam la yeneen ñaari ci kanam laam la bopp bi di asaxeer dëgg la yàlla loolu bu ko kenn teyale loolu am mi maam ñu jàng xam ne ko xanaa ñu jàngul kay waaw kay ñu jàng moo xam ne ko boo ko xoolee rek da ngay gis ne mooy allahu yow ngay gis kon kay loolu it mooy li ñuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñëpp ci yàlla lañ bàyyi ko ci yàlla ni ñuy dem ndax melokaan boobu noonu sax yow yaa ngi koy gis ci xar boobu noonu moo tax ñoom xam nañ fi ñu jëm de nit kay moo xamul fi mu jëm ndeysaan laa ilaha illallah waaw nit moom moo xamul fi ñu jëm ndeysaan waaw nit moo xamul fi ñu jëm macha allah ne soo tëtët Baye Mouhamed Dramé indi nga lu am solo xam naa ni fi ñu bëgg a taxawee sax dañu koy bàyyi point bi moom des na ko préparé waat dëgg na waaye di nga nu ñëwal tuuti nag ci njëriñ li nga xam ni koor am na ko ndax da nga nu indi lan asli bi noonu cosaan li dañuy mi ngi fi mu cosaanoo ak ñi ko jëkk a def mais njariñ bi nga xam ne dina ko def ci nit nga xam nit ki bu wooree dina ci am njariñ foofu nga may nu ci lu mat 5 minutes rek ñu soog a dugg ci badar dëgg la waaw njëriñ bi moom ni njëriñ bi amee woon ci yenent yàlla Moussa amee woon ko ci yenent yàlla Insa amee woon ko ci yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw képp koo xamante ne it góorgóorlu nga ci njëriñ boobu it da nga ko ci am te njëriñ boobu du leneen lu dul ne nit ki imaanam waaw gën a yokk ci yàlla waaye ixsaanam it gën a yokk ci yàlla kon kooku it jamono ji nekk it jublu yàlla it da ko yomb loolu noonu du ko mës a réere ndax moom mii nga xamante ne mooy yenent yàlla Moussa it
jaamu yàlla boobu ak wéetal yàlla it ak or boobu noonu tey moo ko dem ba dimbali ko mu mën a am fatul akbar boobu noonu tey ba mën a am yokkute boobu noonu ci yàlla ba am may yu rëy yooyu noonu ci yàlla ak jéego yu gaaw yooyu waaye demet moom moo daloon Insa ruula waaye demet moom moo dal yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba alxuraan ni mu wàccee ci moom tey mën a nekk njëriñ boo xamante ne xoolal ba waxtu biñ toll nii ñu ngi koy jëriñoo xoolal ci jamono jooju ba léegi it ñu ngi jëriñoo alxuraan kon nag képp koo xamante ne koor yaa ngi koy faral di def jamono ju ne maa ngi lay yëgal ne yàlla dina lay yéegee ci ay garaat yi garaat te jamono ju nekk it yow di nga mën a yokk ci yàlla comme ni ko yéenante bi sallallahu alayhi wa sallam demee foofu noonu nag am na loo xamante ne dama koo bàyyi woon mooy li ma doon lecc ci yéenante yàlla Moussa bu mu bëggoon gis yàlla it ba doj bi noonu toj it mu xam jaaree fa noonu Insa it demet nit ñi dem neen sax ba wax naan doom la wala du doom waaye xoole li yàlla defal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek la ci yàlla may moom mu dem moom ba toog ak yàlla gis ko nii jaharatan ndax moom la ñuy nettali ci rajaanam boobu nga xamante ne ne jógee ko na baytul muqaddis dem jiiti fa mboolem yonent yi yëpp tàmbali nag dem di rañaan moom ba xàgg ci yàlla kon nga xamante ne ñoom yonent yi yëpp li leen taxoon jug rek moom mooy xàgg ci yàlla ñii ci melo bi nañ ko jaaree nii ci melo bi waaye yonent yàlla Muhammad rek la yàlla may moom bu dem moom ba toog suñu bon recevoir ko waaw kay recevoir ko mu toog ak moom jaxaratan moo tax man ma gëm ne képp koo xamante ne ñooñam nga boo góorgóorloo rek wallahi azim fi mu àggoon nit moom dina la fa àgg noonu la wallaay ndeysaan waaw ndax moom moo wax de moom yonent ne jullitam du mat feeg li mu yéene boppam yéenoo ko moroom jullitam wallaay ndeysaan xam naa ne yonent it fi mu àgg noonu yéene na ñun ñu àgg fa wallaay ndeysaan léegi nag ça dépend ba xam ndax ñun bëgg nañ dem wala bëgguñu dem la ilaha illallah soo tët foofu noonu la nekk di dëgg la léegi nag nit ñi nag dañ leen di départager moo tax yonent wax na ne nit na ba ci critères yi sax islam dafa am ixsaan am iman am dégg nga de am na ñoo xamante ne ñoom ci islam bi rek da ngay toog simple nit ñi nettali ne lii boo ko defee di nga am lii boo ko defee di nga am lii mooy ñi nga xamante ne ñoom dañuy toog rek di jëriñu rek ci mbir mi rek ñoom jéemuñ ci fexe doon dara waaye koo xamante ne moom mi ngi àgg si iman kooku day fexe moom di fexe góorgóorlu def comme li nit ñi di def wala def comme li yonent di def wala def comme li yàlla di def di joxe di saraxe di dëgg la pour mën a moom it yor jikko boobu noonu waaye nag boo ñëwee nag ci ixsaan na nga gis ne nekkul ni mu la neexee de déedéet waaye ni mu neexee yàlla boobaa yow noonu nga koy tëralee te it noonu nga koy defee moo tax it képp koo xamante ne yaa ngi koy def rek wallahi azim maa ngi lay géñal ne jéego yu gaaw a gaaw ci yàlla di nga ko am te wallahi azim yàlla ni mu soree noonu la jege moo tax mu doon wax loolu mu ne leen al awalu al aaxiru as saahiru ab baatinu maa njëkk maa mujj maa nëbbu maa feeñu kon nag nit ñi nag buñ ko jël rek nëbbul ko rek toog jàpp seen ñàmbur déedéet da ngeen di fexe it feeñ bi mu wax ne feeñ na ñu jéem a lijjanti boobu tamit dëgg la soo tët allahu akbar macha allah imaam wax na lu am solo bu ñu déggee daal masalan koor day tax a àgg ca yàlla dëgg na ndax koor moo àggalentu yàlla Muusa ba bi muy laajte ni sunu borom dama la bëgg a gis mu ne ko sa bët bi lumière bi dafa ndaw attanu ko mënuma gis koor moo àggaleen ci yàlla Isa ndax ci koor la nekkan di wéetal boromam ba sunu borom fa la ko mission ba dabe mu yónni ko koor moo àggaleen ci yàlla Muhammad ba mu nee nga ci la ko recevoir ba pare ci la ko joxe alxuraan muy wéet ga mu doon wéet ci xaaru xiraq wéetal yàlla wéetal googu yàlla ndax noonu ci la alxuraan moom wàcce waaw waa kay ba tey ñun ñëpp mën di ci jëriñu waaw kon daal bu la diggee njëriñu koor mooy koor day tax àgg ca yàlla dëgg na te ay alxuraan lat mooy la'allakum ba te ñëw la'allakum xëy na tattaquuna ngeen ragal te bu ngeen ragalee mooy jege yàlla ndax ku ragalul du jege yàlla kon jeex na waaw il faut nga ragal kon daal li mën a dégg ci li nga wax mooy daal woor moom day tax a jege yàlla dëgg na kon nit ku wóorul pour dem àjjana wóorul pour naan nangam day woor pour mën a àgg ca yàlla moo tax am na benn sew bu ndaw bu nit ñi di wax da ngay faral di dégg des fois ñu ci bëri bu ñuy waaraate ragal leen yàlla waaye ragal leen yàlla danañ koy def ba far yàlla day mel ne fitna la ci ñoom déedéet ragalal yàlla mooy bëggal yàlla rek bëggal yàlla dëgg la wax lu am solo waaye nit koo bëgg waaw dëgg la waaw ni ko moytoo loolu muy tere waay bàyyi
Baye Mohamed li ngay wax dafa am solo nañ koy waxee nii moo waaw ni ñuy waxee ragal fexe nit ki mu bëgg yàlla. bëgg yàlla. waaw moo tax sama sëriñ daf may faral di wax muy Seydi Muxtaar Ka nafanallah yu barakati wa wilayati. maa ngi koy nuyu au passage ndax tey lépp bu amee moom moo tax. dañuy faral di wax dee leen faral di ñaan yàlla bëgg yàlla. ndax yàlla boo koy ñaan bëgg bés bu la bëggee rek moom dina la taf ci dënnam bi boppam dëgg la. te bés bu la tafee ci ba moom dënnam bi rek. da lay muurloo malaan bi ñuy wax xasamatu. ndeysaan. mu ne moom malaan boobu la lay muuree muy xasamatu. malaan boobu nag ku mu ko muur nag laa xam ni kenn du mën a ci yow dara. ndax ku dikkati du la fa fekk. waaw du la fekk wala ndeysaan. parce que yàlla la yéer. ndax yàlla rek lay gis. ndeysaan boobaa beneen da ngay nekk. voilà moo tax nit ñi nañ fexe di bëgg yàlla. dee leen koy ñaan. loolu am na solo trop. wallaay ndeysaan. wallaay azim di ñaan yàlla bëgg yàlla am na solo trop. waaw te nag message bi ñu koy soppi léegi. ragal leen yàlla dee leen koy soppi di def bëgg yàlla. bëgg yàlla pour dëgg la nit ñi ñu mën a ñemee. parce que gars yi ñoom dañoo yaakaar ne yàlla moom baaxul. benn kamikaze la biy dóore rek. waaw ragal leen yàlla da ngeen di dem sawara nangam way day dem ba ko wax nit ñi day dem ba sax day découragé wu. day découragé loolu nit ñi wallaay ndeysaan. azim koo ragal rek li mu bañ. di nga ko moytuloo. ndax nit ki muy bëgganteel sax li nga xamante ne moom bugg ko te da koo bañ. di nga ko moytuloo ba bañ ko koo def. pour dëggal li nga wax. man jàngalekat laa maa ngi ci école. mais. mu lay defal formation dañuy wax ni. fexeel ba xale bi bëgg. li nga koy def la moo gën mu ragal. nga yore yar di ko kii amul njariñ di ko ragal mu ragal la amul njariñ. fexeel ba bëggloo ko kii bi. bu ko ñemee ba xam li mu saf rek. daf koy bëgg. mooy nit ki da nga fexe ba mus dara ci yàlla. bu ñemee ba xam sunu borom subhanahu wa taala li mu saf rek. day bëgg yàlla force waaw. foofu noonu la yeneen doon jaarale gars yi rek. si ne leen ne boo leen góorgóorloo di ngeen dem àjjana. pomme bee nga fa. banaana bee nga fa. suukar bee nga fekk lépp nga fa. waaw pour nit ñi ma mën a góorgóorlu ndeysaan waaw waaye di ko di wax noo xam ne bu nit ki day décoration du am yaakaar danaa mënutuma du jéem day toog waaw sawara ñi la mel sawara bu la yàlla jàppee bàmmeel bi bu la kiit dana bu nit ki dafay décoration wu sax du jéemati defati benn effort mi ngi noonu moo tax jamono ju nekk yàlla moom bu bëggee dimbali ay waayu tund day xool ki nga xamante ne moom lañ jàpp ne mooy ki gën a yées moom mu defar ko wallaay ndeysaan pour yégal ne moom yërmande yàlla xaj na fu ne wallaay moo tax ndeysaan ma ne kenn mënu dara dëgg ku la yàlla dimbali imaam rek moo neex na lool waaye bëgg na nga laalal ñu ci badar ndax nee nañ ci bis bi fukkeelu fan ak juróom ñaar ci weeru koor ci bisu ajuma te la ñaari armée ya daje woon mooy julliti ak ñi gëmul yàlla bëgg nañ daal nga mosal nu tuuti ci badar dégg na dégg waaw na ndeysaan. waaw macha allah loolu moom oustaz moom dinaa ci sawar a wax ndax ba léegi day indi li nga xamante ne moom lañ tàmbali woon ñu koy wax li tax ne li ma tàmbali woon ñu koy wax rek mooy que ne li nga xamante ne dikk nga ci rek moom muy koor bi nga xamante ne moom la tombale woon te boo leen seetloo jullit yooyu noonu jamono jooju ñoom ñëpp dañoo nekk ci koor wallaay ndeysaan waaye nag ku dégg li ma wax nii ci koor ci njëriñ ak importance ak fi mu lay yóbbu war nga war a mën a xam ne doole bi yàlla yi dina la gane si loolu lu wér la loolu lu wér la ndeysaan koo tiim mun nga jàmbaarloo ak moom waaw ndax yow melokaan bi nga xamante ne yow moom nga melokaanoo ci koor boobu nga def waaw loolu moom moo la koy dëgg la waaw melokaan yàlla boobu nga waaw kay foofu it dinaa ci dikkee ci li nga xamante ne moom nga doon nettali léegi ci li ma doon wax naan yàlla moom ku patient la ndax yàkkamtiwul waaw ndax dañuy nettali sax ba ci Badar sax balaa muy tàmbali waaw yeneen yàgg nay bëgg jug fépp ci jamono ju muy nekk moom Màkka waaw ak waa Quraysh ndax ñu ngi leen doon dóor waaw di leen saaga lu nekk ñu leen ko doon wallaay ndeysaan waaye jamono ju nekk yàlla da koy wax ne ko ne muñal dëgg la waxtu riposte moom jotagul kon nag toogal rek nga noppalu rek ba heure bi bu jotee rek waaw man dinaa la ko wax ndeysaan ci la ñuy wax ne jamono dox na ba far yàlla ñoom ñu gàddaay dem Medina boo xoolee Badar it bu muy tamit ñaari at bu ñu gàddaayee dem Medina waaw ci ñaareelu at bi moom ñoom ci lañ dem moom waaw tàmbali ñoom seen xeex boobu noonu te moom la ñuy nettali ne moo nekk seen première victoire bi nga xamante ne am nañ ko te xoolal victoire boobu muñ ko am rek ñoom ci biir koor waaw ñoom ci lañ ko doon def kon nga xamante ne loolu noonu metti na dëgg la te jamono jooju ni ngi nettali ne julli ci 313 leen woon ak yenente moom mu 314 ñoom ñoo nekkoon ci Badar waaw waaye 313 yooyu noonu boo xoolee sax dalay mën na rappeler nit ki ci li yàlla doon faral di wax ne 124000 yenente ñoo am waaye 313 yi laa ci yónni kon maa ngi la di yëgal na kon 313 yooyu ñoom ñëpp ay yenente leen waaw ay yenente leen di dëgg la
kuy wër 313 yi yàlla wax ci alxuraan rek maa ngi lay yëgal ne moom mooy gaa yi nekkoon gaa yi Badar yooyu ñooñu ñoo nekkoon di 313 yooyu noonu ndax ñoom ñoo samp diine l'islam wallaay 313 yooyu noonu ñoom ñoo samp diine l'islam wallahi azim ñoom ñoo samp diine l'islam waaye nag xare bi metti woon na loolu ndeysaan wallaay ndax ci bésu tàngoor ci la leen fekk waaw tàngoor mi sax fekk leen ñu oor ba pare sonn wallaay waaye li ñuy wax rek ndimbalu yàlla moom bu bëggee dikk ci yow loolu kenn mënu ci dara moo tax ñuy nettali ba ci biir xare boobu noonu sax wallahi azim Jabraa'ilu sax daan na doon dikk di ñëw di leen di xeetale moom ci xeex bi ndeysaan ndax ci biir xeex bi nga xamante ne ñu ngi ci doon xeex it toll na ci benn waxtu boo xamante ne bi yàlla yëgee na jullit yi ñoom sonn nañ ñoom ci xare bi waaw dafa def moom muy taw waaw wallaay ndeysaan pour ñoom seen jëmm yi ñoom mun a loof naat mun a féex ki dëgg la loolu mooy li ma doon wax ci paa boobu wallaay ndeysaan waxoon xale yi ne leen téye leen seen bal bi 9h waaye bu 3h yi muy raam wallaay ndeysaan ndax kii jour bi temps bi ni muy gën a dem nit ki da ngay gën a sonn mooy tur nag yow nga or sa jëmm ji amul dara loo ci def amoo kàttan amoo dara yi nga bëgg na da ngay xare wala da ngay xeex ndeysaan moo waral tax it ndox moomu noonu doon wàcc ndoxu yërmande la rek pour seen jëmm yi ñoom mën a naata waaw ba ñu mën a toog ndeysaan walaay ndeysaan walaay ndeysaan te nag seetlu rek ñi nga xamante ne ñu ngi doon jàmbaarloo ñoom ñu ni waa Quraysh daanaka ñi ngi wax naan ñii ñi nga naan 950 personnes la ñii ñi ngi wax naan 1000 quelque ay 1200 1300 quelque 1200 1000 topp way li topp kon nga xamante ne ñooñu bëri nañ trop wala ko am moyenne am nan ay waruwaay am nan ay jaasi am nan ay yat am nan paak am lu ne julliti suñu borom nattu leen yoon ñoom ñu néewoon doole amuñu woon bëri wunu billaay bëri woon ay matériel xeexukaay ndeysaan yooyu yëpp amuñu ko woon waaye gis nga tey yàlla moom indi na moom ndimbalam te nag ndimbal moom bu mu indi mooy que ne dimbali na yéenante moom ba mu am stratégie bi nga xamante ne moom lay xeexee wallaay te stratégie boobu noonu it ñi mu àndal it nangoo nañ ci tënku waaye nag lu mooy loolu noonu yërmande yàlla wàcc na ci ñoom ndax lu tax taw boobu noonu mu tawit dimbali leen ba ñoom ñëpp ñu mën a feguwaat mën a dundaat ñoom mën a continuer ci xare bi te wax na ne ba ci biir xare boobu noonu sax tolloon na fi mu mettee it ba yàlla yónni waat na Jibril di wax ne ko waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi nga xamante ne yéen ne mënuñoo xeex ak koor gi nañ ko dog bu ñu paree soo koy fayaat pour rek wax la yërmande bi nga xamante ne moom yàlla moom am na nekkuma fa woon de waaye xam naa nit ñi doole bu ñu amoon moom yaakaar naa ne bu amee dëgg la mooy leen wax dana feesan del ak yàlla ndeysaan wallaay ndax boobu fekk na jeex nañ tàkk wallaay ci yàlla ndax melokaan boobu noonu fekk leen ci la waaw moom laa doon nettali tey xolo koor rek boo koy def melo yi ngay jël ci yàlla di nga ko jël ci wéetaay ndax ñi nga woon ca désert ba ca àll ba waaw waaye di nga ko jël ci maandu waaye di nga ko jël ci ñàkkaa lekki ñàkkaa naan kon kooku soppeeku nekk di leneen it dafay yomb looloo taxoon Seydina Ali karamallahu wajhahu yoroon doole boo xamante ne kenn xamul moom fi mu ko jëlee dëgg la looy nuru lu kay nga nuru ko kay dafa war a yomb nag wallaay waaw wallaay ndeysaan dégg nga ni macha allah Baye Mouhamed Dramé léegi man malaaka yi dama jàpp ne ñoom la rek wallaay ndax ñoom ñoo amoon doole bi yàlla moo leen feeñu dëgg la moo tax kooku noonu buy def du def kiraamatu xëy ni waaye kiraamatullaahi lay def loolay kiraamatullaahi moo tax waaye yàlla boo ko poussé bu mu sësu ci mur bi buy def karaama sax du ko tay ndax boobu noonu day fees dell ak yàlla ndeysaan moo tax mu yëkkati def dara day yomb moo tax ma ne leen nit ñi buñ demee ba yëg na ne it ne naa ni waxtu bu ñuy xarit koor la tàmbaleen rek lañ waroon xam ne dinañ gañe wallaay ndax ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi jéem ñuru yàlla wallaay ndeysaan ci koor ndax yaa ngi koy jël yaa ngi fexe jël ay melokaanam ndeysaan ñu ne déeta waaye moom mu tàmbalee ak àjjuma waaw ci li yéenante waxoon ne nañ ci bésu àjjuma ci la yàlla di tukkee lépp waaye boo xoolee ci bés boobu noonu ci leen daanelee waa Quraysh waaye dina drapeau l'islam jug ca kaw ba ca kaw kon ci waxtu boobu ci lañ duggee ci beneen ère bu bees waaw jóge ci état bi dem ci beneen état jóge ci état bii nii dem ci beneen état ndeysaan soo te it ñu ngi koy wax spécial Badar la woon ndeysaan macha allah muy jour bu daw yaram jour boo xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala may l'islam ndam lu rëy ndam loo xam ne duñu ko mus a fàtte dëgg na waaye muy bis boo xam ne yéefari Màkka yi ci leen amee défaite bu leen gën a metti ci défaite yi dëgg na
demal na ba seen soxna yi sax meran nan ba ni ñoom waa màkk yëfri màkk yooyu ñu ni ñii duut nu doonati seen borom kër ndax matunuy góor ndax nombre bu toll ci junni bu topp dem di xeex ak nombre boo xam ne 300 topp la ñu gañe la jigéen ñi ni leen yéen matatul leen ñu ay boroomi kër dégg na waaye gis nga Baye Mouhamed pour wax la gis nga bi ñu demee ba ni dañuy jàmmaarloo ni suba la guerre bi danoo fanaanee ñaan rasulullaay fanaanee julli di tàllal loxo macha allah ay sunu borom may ma ndam ñii may jàkkaarloo la gis nga leen bari nan lool am nan doole bari arme am nan ay waruwaay yu bari di ñaan ba fi la ko Aboubacar Sadiq xaritam boobu ni ko dégg na kilifa gi yàlla du la rusloo déedéet mukk yow musoo dog war ma yow musoo tas yaakaar ku la gis nga sol sa dàll bu mu laaj Mouhamed fan nga jom ndax xam na ni ci lu baax rek nga jom dégg na kon sunu borom du la kéet mukk rasulullahi daal di wàcce loxo yi gaa yi daal di tëdd gis nga ci téere yi dañuy nettali ni ñoom waa Badar 313 boobu ak rasulullahi muy 314 bi nu nelawee danoo biddanti keroog vendredi biddanti nan ba gént ñu ni gént googu ñu gént sax am na ñu ci gént mel ni dañoo ànd ak seen soxna ba tax na am na lu génn ci ñoom mais pour moo tax may ñëw ci taw bi ngay wax ci taw bi ñu ne taw bi li yokk sax suñu borom indi ko mi ngi taw ngir lan ñu mën a sanguwaale waaw waaye jëmm yi naat ndeysaan ak jëmm yi naat ndeysaan gën a nekk forme mbokk yi ay jàmbaara ngoog moo tax ku dul saxaaba yi ñoo la gën dëgg na ñoom rek la sunu boroom wax ni jéggal na leen mais bi nu taxawee nag ba war a jàmmarloo ñu départ comme li nga wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu boroom jox na ko xel moom war a doxalee kii bi dëgg na bi ñuy dem ba dépassé teen bi ndax fi ñu doon xeex Badar ab teen la ab place boobu ab teen la quoi kenn ci saxaaba yi ni ko waaw ndax taxaw gi taxaw fii sunu borom moo la ko wax wala sa xalaatu bopp la mu ne ko sama xalaatu bopp la mu ne ko man de bu doon sama xel sama sago ñun dañuy taxaw teen bi féete ni ci ginnaaw ñun buñ bëggee naan buñ bëggee sangu noppalu luñ bëgg def ko te ñoom duñu man loolu rasulullahi fekk si leen ci loolu est-ce que xam nga ni Badar ñaari fas lan aman Miqdaad ak Zubayru ñoo aman ay fas gëléem yi ci des ñu yor ko dañ ko doon toggoo par ñaar ndeysaan Abdullah ibnu Mas'ud moo ki mu toggoo lan war a leen gëléem bi ñu dox boobu yonent mi ngi dox ndeysaan gëléem gi mu romb ko mu ne ko sang bi ñëwal yéeg fii ñu dox mu ne ko déedéet mu ne ko ni ngeen bëgg yiw laa bëgg yiw mais foofu nga jàngat ci yonent bi mën na ni buur laa toog na xogg mais dafa dox ak tànkam ndeysaan li ngay woote da nga cee war a jiitu waaw nit ki li muy woote daf cee war a jiitu nga nit ki li muy woote daf cee war a jiitu dëgg la waaw nit lépp lu muy woote daf cee war a jiitu waaw imaam dugguma la est-ce que du kon looloo indi même nit ñi sax kenn mënatu leen a waar ndax fi ne jàngalekat yu bari la ñuy jàngale est-ce que ñoom ñoo ngi koy jëfee kay mbir mi moom foofu la ne xam nga dafa am loo xamante ne nit ñi dañ koy jaawale ndax li ñuy wax connaissance ak savoir moom bokkul connaissance nag mooy li ngay jàng nii rek ñu jàngal la ko xam waa kay moo tax ne da ngay dem sàkku ji ñi xamal la waaye ba léegi bokkul ak savoir moom acquisition la acquisition mooy que ne da ngay dem ba yéeg ci loolu noonu moo que ne da nga koy dund ba àgg ci loolu noonu dëgg la waaw nit ki nag yow loo dundul ba àgg ci même boo ci waaraatee mënul saf dëgg la looloo tax rajo yeeg télé yi ñoo ngi test nit ñi mënuñoo jëfee waaw ndax li nit ñi di wax noonu ñoom dunduñu ko te nag nit ki loo dundul mënoo koo kàddu ndeysaan ndax kii kàddu du nopp moo koy dégg ndeysaan moom moo koy dégg te yow li ngay kàddu it bu fekkee ne bàyyeekowul fii du mën a dugg fee du dugg dëgg la sa tët ndeysaan dégg nga de
lépp lu waaye di mënu di kàddu rek na xam ne ci xol bi lay jóge waaye bu jógee ci xol bi rek ci xol lay dellu ndeysaan moo tax bu fekkee ne xol moom nangu ko rek day sikki sàkk ndax xam ne kii nii xolam bi li mu wax nii moom dund ko dëgg la sa tët waaye bu fekkoon ne nit ñi li ñuy jàngale ñoom ñu ngi ko doon dund boobaa dina yomb boobaa képp koo wax ne ko ne jaaral nii wala waxeel nii sax moom dina ko def moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga wax ci Badar rek xam na ne mbir mi moom metti na waaye nag moom it foog mu futteeku it mel ni taalibe comme ñoom ndeysaan waaw moo tax ma ko nox benn waaye ñu ne Badar 313 mën a waaye boole leen ak yonent it 314 waaw ma ngoon ci biir xare wallaay ma ngoon ci biir guerre ba waaw wallaay ndeysaan mi ngi woon ci biir guerre waaye loolu ndeysaan metti na imam léeg-léeg boo ko xalaat seeram doy daw xam nga xiif nga mar naanoo lekkoo ak tàngaayu ajuma jooju te ñi nga jàkkaarloo ñoo ngi lekk ba seen biir yi fees del naan ba seen biir yi xuj-xuj dëgg na am kàttan am doole moo tax pas-pas am solo moom moo am solo waaye nag gis nga ci li nga wax nii léegi nii waaw ci ñoom ak li nga xamante ne xëy na ak koor bi ñu nekkoon ñee ñoom seen lekk ak naan ak yooyu noonu ci pas-pas boobu noonu xam nga léegi wax naa la ne jëmm ak ruuxu moom moo am waaw ñii ñoom ñu ngi doon dundal seen jëmm yi ndax seen jëmm yi fees na dara waaye ñii seen ruuxu yi fees na dell ak yàlla te jëmm ak ruuxu nag bu ëpp doole ruuxa ëpp doole ruuxu moo ëpp doole dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan moo tax yëgatuñ ko woon sax ñoom ñoom leneen lañ ndeysaan te loolu noonu ci taarix ci benn taarix bu ndaw rek ci laa lay nettali yonent mos na toog ak ay saxaabam waaw jékki saay benn saxaaba ne ko nag yonent di yow da damay faral di dégg jamono ji nekk nga wax naan ñun ne ñaan yàlla deneen faral di bëri leen di ñaan yàlla te man li ma ci jaaxal yow la yàlla yónni kon bu fekkee ne yow la yàlla yónni kay it ñun bu ñu àndee ak yow kay ñun ñoo nekk ci dëgg kon est-ce que jarate na ñuy ñaan ndeysaan yeneen na ko déet dee leen di ñaan de lu tax ma wax leen dee leen di ñaan mu ne man waxtu bi wax yooyu di wàcc ci man damay soppaliku du ma nekk ci nit leneen lay nekk waaw ndeysaan te waxtu bu ma fay yéegit yéen dama leen fay yéegal laa ilaaha waaye bu ma ci jógee nit laa ne comme yéen waaw naa basalo mislukum yoo xaay léegi ndeysaan dégg nga de waaw kay mu ne loolu tax may wax yu rek léeg-léeg kese walaay ndeysaan waxtu bi wax yu di wecc moom leneen laay doon imaam leen amal moo tax ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day na waar waaw kay waaye nag xam naa ni li des ci koor gi moom dañuy def bis bu ne den ko jéem ñaan ko deesee mu maynu li des ci koor gi bis bu ne à partir de 22 heures spécial koor den ci waxtaan ak DC daal bu na ko nangu. waaw baax na. incha allah incha allah xam naa ñoo ngi lay dog yaa ngi taxoon fu am solo. dëgg na parce que waxtu wi jeex na tak. dëgg na bu ko fee ñu jox la rek. nga di tàggatoo. nuyoo sant julli yi jàkkaarloog yow doon la safoo te doon seetaan it. waa kay macha allah ñu ngi santati ñëpp yi di gërëm ñëpp. waaye di gërëm oustaz ci mbaax ak oyof bi mu am it bu war a mën a jëli ne daf may invité it ci plateau bi loolu maa ngi ci sant yàlla bu baax waaye di ci sant yàlla it moom DG bi nga xamante ne tey moom moo ñu recevoir borom baax la nag moom kay borom baax wallahi azim waaw moo tax it maa ngi koy ñaanal yàlla it yal na yàlla defal ko man de musuma ko teg lu ma ni déet moo tax daa koy rusa teg dëgg na musuma ko ne defal nangam mu ni mu gàntal dëgg na moo tax dama ko rusa nekkoon nan def nangam dëgg na moo tax it maa ngi koy wax ne ko ne yal na yàlla yokk télé bi amiin yaa rabbal yal na yàlla kàttanal ko amiin yaa rabbal te yal na yàlla dooleel ko amiin te maa ngi koy ñaanal yàlla place bi yal na dem ba yaatoo amiin yaa rabbal alamin allahumma amiin yal na la yàlla dégg wala lazim kooku maa ngi koy ñaan yàlla amiin te nag yàlla bu ko cat dugg yàlla bu ko làmmiñ dugg amiin yaa rabbal alamin loolu laa jiital nag moo tax nag ma mën a wax léegi ci Jamaa TV ndeysaan dëgg la Jamaa TV boo leen koy dégg wala Jamaa rek boo leen koy dégg rek da nga ciy am ñaari loo xamante ne da nga ko ciy dégg waaw da nga ciy dégg Jamaa comme Jamaa muy alal waaw nga xam ne waaye da nga ciy dégg jaamiyu waaw booloo ndeysaan waaw ak jamil bi fi rafet na ci arab taar dëgg la yooyu yëpp moom wax nit yàlla yi beneen affaire lan lu nekk lan xiit moom xuma lan moo ko indil ba tax mu tuddee ko Jamaa TV billaahi wala dëgg la moo tax it alal na fi bëri incha allah waaye mbooloo it dina fi bëri wallaay ndeysaan macha allah ba nekk ay étage ba nga xamante ne di nga mën a recruter ñu bëri amiin yaa rabbal alamin te loolu noonu it yàlla dina ko day ñëw incha allah rabbi waa di gërëm ñëpp it di sant it sama sëriñ
muy Seydi Mokhtar Ka fanallah yu barakati wilayati wa xutbaniyati ndax tey bu ma menee nii rek yàlla ak moom la ndax lépp lu nekk ci man rek moom mooy ki ko def ci man kooku it maa ngi koy sant waaye di sant xaritam waayam bu baax boobu muy yaay Chomul Arifina te di leen yëgal ne am na gàmm goo xamante ne ñu ngi koy wàcc le 6 mai incha allahu rabbi ñu ngi koy wàcc fii ci terrain golf moom moo koy def te it ñu ngi ciy invité ñëpp képp ku ci mën a dikk rek na nga dikk ci gàmmu gi ndax walaay azim maa invité nga Jama TV waaw incha allah rabbi ñoom it ñu ngi ci biir it yàlla baax na kay ñoom it invité nañ leen ñoom it ñu dikk it ci gàmmu gi ndax góor la goo xamante ne waliyu yàlla la te nag lu tax ma wax ne waliyu yàlla la dafa kamaal moo tax ma ne waliyu yàlla la wallaay ndeysaan kamaaliyatom boobu nag noo koy xamee mooy que ne ku xam yàlla la ndeysaan waaye ku xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ku xam Cheikh na Ahmada Tidiane waaye ku xam Maam Baye Niass la waaye ku xam mboolem waliyu yàlla yi fi jaar yëpp moom xam na leen te loolu noonu képp koo xamante ne nekk na ci yow rek wallahi azim njëriñ nga ñeel nit ñi moo tax li fi waay mënu di dégg rek te déggee ci njëriñ rek xamal na yéen ne ñun ci moom lañ ko jëlee moo war a tax na jamono ju nekk it bu ñuy waxtaan rek point boo mënu di tuddal rek damay bëgg ñu delluwaat ci historique bi muy ëslu bi ndeysaan ëslu bi boo ko xamee rek di nga mën a xam li wàcc ba ak ci yow njëriñ bi yow noo koy mën a jëfandikoo te loolu yëpp moom mooy li ko ki ko def ci ñun waa di ziare it sama mbokku taalibe yëpp waa kay ba suñu daara bi di xarakatu al muxtaar at tijaaniye ñoom it maa ngi di siyaare it mboolem muqaddam waaye di siyaare it sama papa ak sama yaay waaye di siyaare sama soxna ak njaboot bi yëpp ku lim nag moom da ngay juum wallaay di siyaare ñëpp wallaay nag waaye di koy mujjee ci imam Ndoye mi nga xamante ne tey lii bu xewee moom mooy li ko indi mi imam Ibrahima Ndoye ñun ñu ngi koy siyaara te di koy ndokkeel moom ak njabootam bi yëpp waa axiru daaw na asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Baye Mouhamed Darame ñoo ngi rafetlu lool nag li la doon doyet sax jox nga ne lu ëpp loolu macha allah moom kay xanaa waxtu wi xat wi macha allah waaw di wax nit fii moom doo fi gëj da ngay ñëw dégg na waaw waxuma dara waaye disponible bi rek biñ lay woo yeex na waaye teewul sa njàmbaar sa pësteef sa farlu ba tax nga jëm na fekk si amuñu sa fay waaye alaa kulli xaal daal fii sa kër la dëgg la alhamdulilah fii sa kër la alhamdulilah ñi doon seetaan ñëpp kontaan nañ macha allah ñëpp bëgg nañ macha allah te ñoo ngi demandé macha allah mu nga dellu si te da ngay ñëwaat maa ngi laan naan sama émission ajuma la waaye de ñaan deesee bu nu nangoo moom koor gi moom li des ci koor gi bis bu nekk moom à part de 22h. bu neex yàlla incha allah après ñu waxtaan. waaw bu ko defee ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp. alhamdulilah di jégaluwaat ñëpp nag it. lépp lu ci dul noona rek mat di doomu aadama la. mais lépp lu ci jubit ci mbaaxu sunu borom la subhanahu wa taala. tey spécial Badar la woon. donte ni waxtu wee xaj sax. waaye lu dul doy moom loo ci am rek. da nga koy doyloo. xam naa ñu nuyu ku dem ba mbarag lu xule. nuyu sunu tontoo. ndijaay la ci ñun ñu koy safoo muy tontoo Samba Mbaye di conseil dëkk ca mbarag lu xulle ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko am fayda di ko am dignité di ko bëgg boppam di ko bëgg mbokkam tontoo Samba maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara buñ jógee foofu dem ba Mamel di nuyu soxna Liika di yaayu Ana Diouf moom it ku baax la mi ngi ñuy topp ci YouTube bi ak Facebook bi ma nga nekk ba Dubaay ndeysaan di liggéey mais léeg-léeg day ñëw def fii 2 mois 3 mois dellu soxna lii ka ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu waa kër gi yëpp nag nuyul ma mère bu baax nag maa ngi koy nuyu waaye même bu ma génnee foofu maa ngi nuyu ku mel ni Seyda Aminata Niass macha allah bokk ci sopp na bi Ouest Foire di ko baax taaliba Cheikh di ko am diine di ko ragal yàlla di ko tabee aussi toot ndeysaan tey rek maa ngi xool sama téléphone mu dugalal ma suukar score yaay Aminata Niass suukar score si agsi na mais DC nee na gisagul wàllam waaw DC kon sa suukar score dina ñëw dégg nga buñ génnee foofu ñuy nuyu ku mel ni sëñ Assane Diakhaté moom it dëkk ci cité Alaaji Malick moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara di ko jox wàcc waayam di ko ziare ci koor gi bu baax Assane ku baax la ku yiw la ku dal la ku bëgg diine la ndeysaan ku bëgg diine la Assane ñoo ngi lay ziara ñoo ngi lay safoo xam ne noo gëj a gise waaye jota di rek la di nuyu Jatu Ndooy moom it ndeysaan heure bu ma fa demee
mu yëkkati ndogu teg sama loxo ndeysaan bu ne oustaz toogal xaar ndogu ma ne ko baax na mu dajalee ndeysaan def ci mbuus mi ni oustaz yóbbul Jatu Ndoy ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di nuyu mbokk jullit yëpp nag bàyyiwul kenn góor ak jigéen mag ak ndaw dem ba Ouest Foire di nuyu waa sopp na bi ka nekk ca bopp ba yaa Adja Fatou Bintou Rasoul la bu nu ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp yaa Awa Sarr yaa Adja Seyna Bukan yaa Umu Xayri yaa Aminata Ñas yaa Aminata Thiam bàyyiwul kenn ñoo ngi nuyu ñëpp ba fi mbokk yi in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah